bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin saydina wa mawlana muhammad ibni abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mu mel ni ginnaaw ba ñu la nuyee bu baax sant leen ci teewaay bi tey jégalu bu baax ci guddee gi ndax waxtaan wi waroon nañ koo teel a tàmbali ndax liñ bëgg a waxtaane yaatu na lool te matale na ndax bari nay njariñ lool ndax ki ñuy war a waxtaane mooy koo xam ni amaloon na njariñ ñépp xamoon nañ pasteefam akuk dëggoom ak ni mu taxaw woon ci yoon wi kooku mooy Sëriñ Omar Jaxate radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla yokk leer te tëbb koy xewal fa mu tëdd barikat Seydina Muhammad di nuyu bu baax ak njabootam ñi ngi fi teew ñoom ñëpp su may wax ak njabootam nag muy bàyyi laay ak sëñ Modou Asta Jaxate meeg sëñ Omar Ñang ak ñëpp ci biir njaboot gi lañu bokk waaye ñoom ñëpp doyloowuñu woon sëñ Omar mooy seen waajur rek waaye dañoo jaayoon seenu njureel jënde ko ak taalibe ba tey jii ñu agsi fii ñu agsi ba lépp di dox ba teguwaat seeni loxo ñu koy doxal na ko sëñ Omar daan doxale kon ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm bu baax ci teewaay bi te di leen jéggulu bu baax a baax nag ci teewaay bi ndax xam nañ ni guddi na te toogaay bi metti na te ñi ngi ci yeneen soxla waaye bàyyi lépp rek ngir teewe si li nga xam ni ñi ngi ko bëgg a def ci seen waajur te suñu waajur ñi ñëpp ndax sëñ Omar ñëpp la njaboote woon buñ nee dañuy waxtaane nit nag li ñuy njëkk a wax mooy aw askanam buñ nee aw askanam mu mel ni nit bu ko yàlla nammee liggéeyloo da koy waajal sëñ Omar nag ku yàlla waajaloon la sëñ Touba waajal ko waaye sëñ Modou Asta waajal ko waaye sëñ Abdourahmane miy waajuram tamit waajal ko ci naka la ko waajale woon mooy tànnal ko waajur wu baax wu bokk ci fu baax ndax alxuraan dafa wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbihi maanaam pàkk bu barkeel rek moo mën a génne gàncax gu meññ goo xam ni des na ca mën a góob kon sëñ Omar njariñ lekk la woon loo xam ni tànneef la woon ci biir tànneef yi tànneefu bi yàlla ci biir tànneefu sëñ Modou Asta tànnaat ko ci biir tànneefu bi yàlla boobee sëñ Abdourahmane tànnaat ko nam ko tànne mooy dafa dem kër Mañaaw ga nga xam ni fa la sëñ Modou Asta demoon mu dellu fa tànn fa waajuram ñu koy wax soxna Fat Silla moom sëñ Mañaaw sëñ Omar nag bu ñuy wax ci moom buñ nee ay jikkoom ndax nit balaa nga koo xam nga xam ay jikkoom sëñ Omar nag buñ nee ay jikkoy sëñ Omar mooy alxuraan ndax sunu yaay Aïsa dañ ko mas a laaj lan mooy jikkoy yonente bi mu ne jikkoy yonente bi daal bu ngeen ko bëggee xam ba mu fa nekku fay lim waaye dañuy alxuraan rek xuluquhu alxuraan jikkoy yonente bi daal mooy alxuraan kon mën na ni jikkoy sëñ Omar tamit moo doon alxuraanul karim moom la defoon muy wéttalam moom la defoon muy fàgguteefam fu mu masaan a jëm alxuraan lay àndal alxuraan la daan liggéeyal di ko xëyal di ko gontal yaakaar naa bu ñu demee ba ci waxtaane ba ci kanam lépp dina gën a leer ba nga xam ni kilifa yi fi toog yépp gën nañ ñoo leeralal kan mooy sëñ Omar Jaxate ni ma ko waxe woon nga xam ni dafa bokk ci askan wu baax askan wu barkeel woo xam ni sëñ Touba fa njëkk a tànn Mamadou Asta dem tànn fa sëñ Abdourahmane dem tànnaat fa tànneef sëñ Abdourahmane boobee mooy sëñ Omar sëñ Omar nag ñi mu defar ñu ci ëpp yaakaar naa ñu ngi fii toog buñ ci limee bàyyi laay mii rek yóbbaal na sëñ Modou Asta ak sëñ Omar ak ñëpp ñu toog jataay bi ñëpp ak donga yi nga xam ni sama mbokki donga yi nga xam ni ñëpp
teew fi nañ fi nga xam ni ku ci nekk ñu ci baree bari sëñ Omar jàngal na leen. ndax Busayri dañ ko mas a laaj dafa mas a way ci ba yonente bi mu ne lam tasal fi damaa'iril kawni tuxtaaru lakkal ummahaati wal aabaa'u maa madat fitratun min rasulillah basarat wa xawmaha bikal anbiyaa'u tatanaha. mooy yow buñ la tànnutoon ci yonente yi tamit maam dañoo dem ba fekk askan wa nga xam ni ndax ku ne xam na ne askan yonente bi askan wu tedd la woon, askan woo xam ni kenn gënu ko woon ci biir Màkka, waaye yàlla ba mu koy tànnewu ko ci askan, ndax ba mu koy tagg ci alxuraan sax dafa ni ko wa innaka la ala xuliqin asim, kon ci jikko rek la ko tànne woon. kon sëñ Omar mii tamit ci jikko lañ ko tànne woon, mu jiite njaboot gi yir njaboot gi ba yàlla jeexal ab liggéeyam ak njabootam des fi di ko continuer. kon ñi ngi koy ñaanal bu baax, waaye di ñaanal ak njabootam yàlla may leen wér ak gudd fan ak xéewal ba ñu mën a fekk lépp. ginnaaw loolu nag dañuy jox sëriñ Maodo Jaxate mii bu ko defee mu leeralal ñu askanu sëñ Omar Jaxate. asbillahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay te di leen jéggul bu baax. fi ali daaneel rek lañuy yëkkatee muy jéggulu ñi nga xam ne ñoom lañ bokk ak jataay bi, ndax bu ñu xoolee ci jëmm yi toog wër ñu suñu jëmm dana xeebu lool, ndax bu dee ci ata ñu juddoo ci seen kanam yaroo ci seen kanam, defe naa kon ñii suñuy kilifa ci wàll yépp, kon jël kàddu ci seen kanam rek dañ ciy dogal ngànt di leen ko jéggalu ba pare balaa ñuy wax, waaye mu mel ne lu ñu yàlla na toola. ni ko Ali waxee léegi rek, jëmb ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey jii muy Serigne Omar Jaxate ibnu Serigne Abdourahman, boroom xam-xam yi wax ne waxtaane nit nag day am ñett yoo xam ne mënut a ñàkk ci waxtaane ko. ñett yooyu benn ci yooyu rek bu amul rek kenn mënu ko waxtaane. muy ki ni waxtaane day doon koo xam ne ki koy waxtaane da koo dund, da koo fekkee. su ko fekkee wuti tamit mu ki koy nettali doon ko fekkee, wala mu doon luñ bind bàyyi bi. loolu nag yaakaar naa bu ñu xoolee taarub jataay bi doy na ci sëkk, ndax ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk lim lay wax ci moom lu mu dund lay doon. kon loolu moom bu dee liñ doon taamu ci waxtaane nit, loolu lu ponk boobu daal dinay mat ba noppi. beneen bi ci topp tamit mooy ni ko Ali waxee waxtaane nit buñ koy waxtaane li ñu war a njëkk a wax mooy aw askanam, ndax nit amul kenn koo xam ne dangaa xëy rek daal dina fi cëpp. ginnaaw aadama keneen ku mën di doon rek am na ci askan wu ko suñ borom jaarale te aadama sax am na ci nu ko suñ borom jaarale ci njëkk mu koy ni mu ko bindee ba ni mu ko fi wàccee. ginnaaw ak njaboot tamit noonu la ñu defee ay càlla la ba kenn ku ne ñu mën koo askanale ci béréb. xam-xamu askan nag day lu am solo, ndax daa bokk ci li nga xam ne moo mën naa jokk ak mbokk. ndax Sidna Umar ibnu Xataab biñ ko laajee ndax xam-xamu askan am na solo, dafa wax ne ta'allamu min ansaabikum maa tasiluuna bii arhamakum, na ngeen sàkku xam-xamu askan lu ngeen mën a jokkee seenu mbokk. te mbokk nag yaakaar naa lu yaatu la, romb na liñ ko foogee muy ko bokkal baay seen baay bokk comme niñ ko miinee. waaye bu ñu xoolee ci àllal ak Sëñ Omar gi mu bokk, maanaam boo ko doon topp ba ci biir ñu baree bari dinañ ci génn ñoo xam ne loolu lay wone ne ak mbokk yaatu gu mu yaatu. nettali seen histoire tamit dafay am lu am solo, ndax
donte ñu bari ci ñi ñu koy nettali fekke nañ ko dund ko waaye dafa am lu muy soññiwaat di jàngalaat ñi nga xam ne jotuñu ko woon a dund ak ñi nga xam ne dundoon nañ ko it day beesaat ci ñoom muy ab soññee ndax loo tax alxuraan wax ne noonu naq soxla ak ahsanal xasas jooju mu wax ci bi mu nettali histoire Seydina Yuusufa di ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa am lum ci jublu woon waxaat ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab nettali daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nettali nañ leen seeni xista ñi la jiitu woon ngir boroom xel yi man cee waaroo kon nettali histoire nit dafay lu am solo bu dee ci askan bi nga xam ne nag ci la ko yàlla boole moom Sëñ Omar muy askan woo xam ne aw tànneef la ndax yaakaar naa tànneef weesuwut loo xam ne sëriñ bee ko tànn loolu moom defe naa mooy tànneef bi gën a sell tànn nag foo fekk baatu tànn nag xamal ne am na lu ñu fa bàyyi maanaam lañ fa bàyyi am na mën naa baax am njariñ waaye tànn la gën ngay tànn ndax aw jiw boo ko dee tànn buñ ko xoolee dana am luñ bàyyi buñ ko layee am leneen luñ bàyyi dinañ am leneen luñ bàyyi loo xam ne sax lu mën a sax lay doon waaye xaj na mën naa sew wala leneen la ca gën nag moom la ñuy tànn kon la gën mooy la Sëriñ Tuubaa tànn kon loolu mooy li gën ci askan woowu nag la ko suñu boroom jaarale Sëriñ Omar nag way juróomu góor mi ñëpp gën koo xam ci Sëriñ Abdourahmane Jaxate di doom ci Sëriñ Modou Asta Jaxate di doom ci Masata Binta Dun di doom ci Madun Kala Jaane di doom ci Masata Baaba di doom ci Baaba Xari Njaay di doom ci Alsaan Kumum Sëgg Jéey di doom ci Yéere Tàkko Caam di doom ci Laabin Yoro Xujja di doom ci Musaa Fari Mata Jeng di doom ci Amar Kaba Amar Kaba nag bu ñuy wax càllal ak Njaxate ci Sénégal boo ko rombee da ngay génn Sénégal boo ko toppee nag dina la yóbbu fu sori ndax dina la yóbbu ba ci waa ahlul bayti di waa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu sori la waaye ci gàttal rek mën nañ koo yemale foofu ci Amar Kaba boo gisee sax ñu ñëw ba ci Amar Kaba damay mas a waxtaan sama menn mbokk mu ne ma ñun waa Njaxate de bu ñuy wax askan suñu Modou Asta Jaxate mooy suñu xadd naan mën nañ caa yam jurul ñu koy romb ma ne ko man de gisewuma noonu ndax maanaam buñ dee waxtaanee kenn ci sët Sëriñ Modou Asta Jaxate ku mel ni Sëñ Omar mën nañu wax si Abdourahmane ñëw ci Sëñ Modou Asta waaye bu mu bëggee waxtaanee Sëñ Modou Asta Jaxate nag faaw ñu romb ko ndax Sëñ Modou Asta Jaxate boo ko bëggee askanale kon faaw nga romb jëmmam moom jàll ci ñeneen beneen bi ma sukkandiku ba tax ma jàpp ne faaw ñu romb ko tamit mooy sëriñ bi ba muy yónnee di tànn loolee muy tànn tam doonoon lu jafe woon ci réew mi te yàlla dogale ko fii ba mu koy tànn daa wax ne koo xam ne juróom-ñaari maamam la wax koo xam ne juróom-ñaari maamam mosuñoo lekk riba dañu mokkal alxuraan di ko jëfe di doon di bay di dunde seenu ñaq sart yam ci lim bi yëpp bu waxoon ne koo xam ne du dunde riba te day mokkal alxuraan te koy jëfe bu waxoon loolu kese xaj na mën naa yomb waaye daa wax ne koo xam ne juróom-ñaari maamam kon juróom-ñaari maami Sëñ Modou Asta kon boo daal di ngay romb Sëñ Modou Asta ci jëmmam kon lu foofu laa sukkandikoo ba wax loolu ma wax ne mayees na koo romb loolu yi li muy firndeel mooy Sëñ Modou Asta yàlla daa feesañal ci moom ak loo xam ne xaasatan la ci moom muy lim rawee ñëpp muy lim rawee ci sëriñ bi la rawee ñëpp waaye askan wi mu bokk nag lim ci dond fi la ko fekk muy diine ngor ji mu dond ci askan wi la ko fekk daa law ba agsi ci moom nag bi mu ñëwee daa am xaasu boppam boo xam ne moom la ko suñu borom jagleel te mooy li sëriñ bi yor te kenn amu ko woon kon loolu mooy càllala gi nga xam ne sëriñ Omar foofu la bokk ci wajuru góoram
waajur wu jigéenam tamit buñ ne sëriñ Omar Jaxate di doom ci soxna Fat Silla ñu koy wax soxna Faati Mañaaw di doom ci sëñ Mañaaw Silla mu siiw ma daa di bokkaat ak soxna Jëng Silla mi nga xam ne moom la sëñ Modou Asta yoroon ba mu am ci njabootam gu siiw boobu sëñ Mañaaw Silla moomu tamit boo ko toppaatee way juróomu jigéen day doonaataat sëtub Amar Kaba mën naa doon ay yoon sax ndax sëñ Mañaaw Silla Mariama Jaxate ko jur Mariama Jaxate mi ko jur ndemeen la jóge woon Mariama Jaxate moomu nag di doom ci ma joojo Xujja Gay di doom ci ay Mayru Ndumbe di doom ci Yëri Jayna Ba Ngom di doom ci Yëri Tàkko Caam mu daal di dajawaat ak càllale gee muy Lamin Yor Musaa Farimata Amar Kaba kon daa sëtuwaat ci Njaxate ay yoon boo ñëwee tamit ci wàllu soxna Fat Silla di doom ci sëñ Mañaaw mu sëñ Libaas foofee day doon sa sëtu Mariama Jóob mi nga xam ne mooy doomi Maxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki nga xam ne ñu bari ci kàngam yi ci réew mi sëtoo nañ ci moom walla mu jàngal leen waaye askanu ñaxal woowu tamit boo nee Libaas danga koy teg ma sumbul ndaak faal ne ma paate aram sàll ni Maxtaar Saafura Kamara Maxtaar Saafura Kamara mii nag day bokkaat ak Awa Dikk Kamara mi nga xam ne moo jur daano sànqe mu jur ndumbe daano ñang mu jur maam astawaalo mu jur soxna jaara bu sa muy wajur Seexul Xadiim kon yaakaar naa lii doy na sëkk rek ci misaal aw askan ci ñi nga lim nii ci la ko yàlla feeñale askan la wu barkeel ndax askanu kër Libaas wi tamit boo xoolee sëñ Libaas mooy wajur soxna Jëng Silla mi nga xam ne moo meññi soxna Mariama Jaxate meññi soxna Fat Jaxate ñi nga xam ne ñoo am ci ak njaboot ci sëriñ bi ak sëñ Abdourahmaan ak sëñ Mbàkke Jaxate ak sëñ Alsaan ak sëñ Amsatu Jaxate ñi mu bokkal soxna Jëng Silla waajuram woowu di sëñ Libaas moomu nag nga xam ne moo nekkaat waajur sëñ Mañaaw Silla mii nga xam ne nekkaat waajur sëñ soxna Fat Silla mii waajur sëñ Omar sëñ Libaas moomu tamit li may bëgg a wax rek mooy barkeel gu yàlla barkeel ak njabootam ndax moom moo jur Joor Silla Libaas jur Fat Silla Libaas jur tamit soxna Jëng Silla Libaas te soxna Jëng Silla bokkut ak ñooñu way juru jigéen waaye ñoo bokk way juru góor waaye maanaam boo xoolee ñetti doomam yu jigéen yooyu kenn ki sëriñ bi da koo denc ñeneen ñaar ñi sëriñ bi denc seeni njaboot kon loolu moo ba boo xoolee soxna May Mbàkke May Monatu sëtoo na fa mel ne sëriñ Abdou Samad ibnu Seexul Xaddim moom it sëtoo na fa am ca fa ci ñu sant Buso sëtoo nañ ci soxna Maskoratu Buso ak soxna Muslim Mbàkke ibnu Seexul Xaddim ñoo ñëpp ay sëti sëñ Libaas mii lañ loolu nag li ma ci bëgg a wax rek mooy barkeel gu yàlla barkeelal askanu Libaas woowu loolu yi nag mooy li wolof di wax ne ñiy bokk ab teen ñooy laxasoo ay goj defe naa kon bu ñu waxee barkeel gu yàlla barkeel askanu kër Libaas woowu noonu yi nag la yàlla barkeelalee njabootu askan wi nga xam ne mooy askanu Jaxate muy askan wu riis askan wu yàlla barkeel askan wu yàgg ci diine ak ngor yàgg ci jaamu yàlla lool ndax loolu ma wax ne sëriñ Modou Asta ba sëriñ bi taamu yónneen boobu lam ca doon taamu bu waxoon ne koo xam ne rek yam ca moom jëmm ja waaye koo xam ne dana juróom-ñaari maamam yaakaar naa kon loolu lu yàlla barkeel la kon loolu mooy askan wi nga xam ne ci la ko yàlla boole comme noonu ko Ali waxee ci aaya suñ borom wax ci wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi wa laysa yaxabusa laa yaxruju illaa nakidan kon loolu yi la yàlla feeñal ci askan wi kon loolu yàlla na ko yàlla gën a barkeel mu gën a rogalaat
ba àgg ci ñëpp. askan woowu nag képp ku ci yàlla boole du li ñuy ndamoo, waaye nag ab soññee la war a doon, rawatina ñun ndaw ñi nga xam ne yàlla dogal na ñuy doog a dugg ci jamono te toll tombeek jamono yàqu lool. war nañ ko soññeewaat suñ bopp, takkuwaat balaa li ñuy wax li mujje pësa ba mu réer loola bañ ñoo dal. kon ñoo ngi gàttal fii rek ndax kàddu yi mënut a sori, ndax kilifa yi nga xam ne ñoo nu seq incha allah dinañ mottali li des ci jotaay bi incha allah. jërëjëf. Sëñ Jaxate leeral yi am na solo lool, tax nga ba ñu xam askanu Sëriñ Omar Jaxate, tax nga ba ñu ràññeerle kan mooy Sëñ Omar Jaxate ak fan la taarixoo. loolu day firndeel rek aay bi yàlla wax ci alxuraan ni alxaabisaatu lil xabiisiina wa tayibaatu li tayibiina wa tayibuuna li tayibaati. kon mu mel ni Sëñ Omar yàlla da ko tànn ci askan wu teey. dinañ ci dégg tamit ba tey ni diggante Mbàkke ak Mbusoo bi ak Njaxate ak Silla ñoom ñëpp dañoo jaxasoowaat ba nekk wenn askan woo xam ni fañ sosoo benn la. kuñ ci topp sa maam rek dañuy dajewaat, kon ñoom ñëpp benn lañ. mu mel ni am nañ ci tuuti leeral buñ déggee ñuy wax yéeri tàkko caam wala diw nàngam. mu mel ni seeni waajur ñoo ñuy wax seeni waajur yu jigéen ñoo santoon noonu, ñoom lañ leen doon dàkkantale ngir mu gën a leer ci ñëpp rek, waaye ñoom ñëpp Jaxate lañ santoon, waaye dañ leen di dàkkantale seen waajur yu jigéen, te seen waajur yu jigéen ñoo santoon sant yooyu ñu mel ni jangak wala caam ak wala nàngam. kon ñu jot li sëñ Maxtaar Jaxate kàddu gi rek bu ko defee mu tënk mu won ñu ay leeral ci li sëriñ Jaxate wax ba xam yan kàddu lañ ci mën a jariñoo incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasul baraay barke Seexul Xadim. sëñ Alimane ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare, di nuyu suñu sëriñ yi suñu kilifa yi nga xamee ni si ne teew nañ ci jataay bi. buñ tuddee Baye Abdourahmane ne dana yóbbaale Baye Laay suñu wasiila, yóbbaale Mamadou Assa bun sëñ Omar, yóbbaale suñu jëwriñ suñu magum donga sëñ Omar Ñang mi. di jégalu bu baax a baax nag ci toogaay kaw bi, waaye xañ na qualité image yi bëgg ak yooyu rek moo tax, waaye du ak taalu bi du ab yar. waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu benn hadis ne nu ad-daruraati tubihul mahsuraat. mu ne lu mënta ñàkk saa yu amee rek day dàq la nga xamee ni si ne moo doon farata ji. ba ci sunna sax ak fiq buñ koy jàng dañuy xamal ne buñ demoon ba nga xamee ni si ne nit ki dafa toll ci diggante dund ak dee, te li nga xamee ni si ne moo fa nekk rek mu almayit muy médd, te lekk moo ko tee faatu, dañoo war a dagg ca médd moomee toggal ko mu lekk. su feebaree war a wér te am ñoll muy xamru muy sàngara moo fa am, dañ ko war a indil jox ko pour mu fajoo ko. loolu rek moo tax ñu toog ak suñu jataa kilifa yi rek, waaye du ay teggin sax. bu loolu jàllee li nga xamee ni si ne wax na ko muy sëriñ ci silsila bi nga xamee ni si ne mooy càllaleeg sëñ Omar leer na naññi. bu xoolee fi nga xamee ni si ne fi la askanoo rek danañ xam ne si ne laa xarwa moo yéemewu sëñ Omar mel ni mel ci ay jikko ak ci mokkal alxuraan. parce que bu ñu waxee rek sëñ ma ñaaw si la mu siiw mu kaang ma, waxuñu mu siiw mu bari ma xaalis de, waxuñu mu siiw mu taaru ma, lan lañ wax mu siiw mu kaang ma. kon bu sëñ Omar kaangee foofa rek la ko donne. ba pare mu sëtoowaat ci ki nga xamee ni si ne mooy sëñ Maxtaar Ndumbe ma sañcoon Kokki, ñu doon ay noble di ay personnalité, di doon ay doomi soxna yoo xamee ni si ne noonu rek lañ mel, muy diggante Ndombil ni mu ko waxee ak fi nga xamee ni si ne mooy Mewndu ak Kokki. loolu ku fa meññee rek noonu rek nga mën a mel, ndaxte
li yonente bi sëriñ yàlla wax ci alquran rek wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu lu mu ca teg wallazi xabusa laa yaxruju ila nakida mooy tool boo xamee ni si ne dafa set nekkul tool bu nekkoonub sën nga jël jiwu baax daal di ko cay ji gàncax moo cay jóge te gàncax googee tam dana am lu yaakaar ñu mën caa jële meññet mu sell loolu moom moo tax mag ñi ñoom dañoo yeewu woon lan lañ yeewu woon mooy liñ bëgg seen doom mel ni dañuy dem wutali ko way jur wu jigéen wu mel noonu ndaxte Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mas nañ koo indil benn tur tànk bu toll ci at yu néew biñ ko waxee ne ko dañoo bëgg nga yaral nu ko Sëriñ Tuubaa pour jàngale rek dafa tax dane kii yar ko paase na ndaxte moom ku am yar defar na sax ku am juróom-ñett fukki at defar na sax ku am juróom fukki at waaye da doon jàngale mu ne kii yar ko paase na lu mu ci jublu woon ñu ne ko Mbàkke loo jublu ci wax jooju mu ne fan lañ ko woon a yare mooy dañ ko waroon a tànnal wajur bu baax looloo tax sëñ Abdourahmane moom itam bi ñu bëggee ku mel ne sëñ Omar itam mu dem wutali ko wax soxna si nga xamee ni si ne mooy soxna Faati Sylla mu sëtoo fa nga xamee ni si ne mooy kër ma ñaaw ba pare tam dafa delluwaat ca fa nga xamee ni si ne mooy kër nijaayam wala kër bàjjanam jëlaat fa soxna ndaxte buñ xoolee sëñ Abdourahmane moomu way juróom wu jigéen moo sëñ ma ñaaw moomu ñoo bokk sëñ libaas Sylla kon li wolof di wax danañ ca dégg ba tey ne li wolof di wax ne boo bëggee jur sa bopp da ngay takk sa mbokk kon loolu rek ab bind la boo xamee ni si ne buñ ko jàngee ci mag ñi rek ak seen histoire danañ jariñu bu baax a baax a baax a baax looloo tax waxtaane mag jàng silsilaam jàng li nga xamee ni si ne mooy càllaleem ki nga xamee ni si ne moo di taalibe ne ci seen ron man cee royee niñ doon doxale waaye mu jajji ki nga xamee ni si ne dafa sëtoo ci moom ndaxte Sëriñ Tuubaa ba mu bëggee li mu bëgg dane demal wutal ma koo xamee ni si ne juróom-ñaari maamam mësuñoo lekk riba kon yow sët bi kon li nga ci war a dégg rek mooy boo ci sosuwaatee ba Sëriñ Tuubaa wala sëtub Sëriñ Tuubaa bëgg koo xamee ni si ne dane fukki maamam mësuñoo lekk riba suñ ñëwee ci kër googu juróom-ñaari maam yooyu yow mi ci sëtu di ñett yaa ko war a am fulla ak ngor fay say maam delloo leen bor ba mën a mottali ñett yooyu muy fukk kon Cheikh Muntaxal Karim bu ne woon dama bëgg koo xamee ni si ne dafa fukki maamam ak ñaar dañuy mokkal alquran di dunde seenu ñaq te duñ lekk riba sàmm seen ngor sàmm seen diine kon war naa mën a yabale méwndu gii ñu fekk fi sëtub sëñ Omar wala doomi sëñ Omar mu mottali yi nga xamee ni si ne moom la yamoon ci sëñ Mamadou Assa muy juróom-ñaar muy fukk ak ñaar lam sëñ Touba sàkk woon loola ñu koy sàmm di ko dundal ba bu ko sëtaatub Sëriñ Tuubaa sàkkoo bu ñëwee fii fekkaat ko ci sëtaatub Mamadou Assa kon loolu moo tax jàng histoire am solo lool taalibe itam roy ci bu baax a baax a baax rek ci jikko yi ak tànn gi nga xamee si ne ñoon ko doon tànne ay waajur yu góor pour mën a am ay doom yu baax loolu lañ déggee ci li nga xamee ni si ne mooy silsila mooy càllale gi nga xamee ni si ne moom la ñu sëriñ leeral ci sëñ Omar kon ñu jox la micro ba ci kanam insha Allah. waaw sëñ Moxtaar Jaxate bu ko defee bëgg nañ nga leeral ñu sëñ Omar Jaxate fu mu jàngee alxuraan ak kan moo ko jàngal alxuraan ak ci yan jamono la ak fan la gënee jamono. jërëjëf sëñ Alimaane ndaxte biographie doomu aadama buñ koy leeral force mënta ñàkk ñu jàng buñ jàngee li nga xamee si ne mooy ak silsilaam war nañoo mën a xam fan la ganee jamono ak ci ban date bu précis boo xamee ni si ne mën nañ ko cee wax donte na nag mag ñi moom bu ñu xawee mat juróom fukki at wala téeméeri at rek jàpp seeni date day xaw a jafe parce que ñoom booba xaj na ñun ni logiciel yi wala ni xereñ wala jumtukaay yu way xereñ yi muy ay internet wala yoo ay dencukaay yoo xamee ni si ne lu waay noté saa yoo ko soxlaa fii ba junni at da nga ko fay fekk mag ñu amuñu ko woon ci seeni téere lañ doon bind ak ci ay der ak ci seeni alliwo ak ay bant loolu li ko mën a sànq day bari mooy bu kër gi lakkee archive ya day dem su fa max amee archive yi day dem bu fa li nga xamee ni si ne mooy am wal mooy am ndox ñëwee day yàq kayit yi waaye ñun nag fi ne am nañ loo xamee ni si ne source boo am mën nga koo dugal ci sa page wala nga duggal ko ci sa email fii ba junniy at saa yoo tàppee sa mot de passe rek day ñëwaat na meloon moo tax Serigne Omar
dañuy def li nga xamee ne si ne mooy liñ ñu gëstu ci moom bi mu ganee jamono ci ñaari wayjur yooyu sëriñ leeral ba pare at mi nga xamee ne si ne ci la gane jamono mooy 1920 1921 entre 1920 1921 ci la sëñ Omar gane adduna bi mu ganee adduna tam sëriñ Abdourahman ci wéye kilifteef gi nga xamee ne si ne ci la ko way juróom yar ak nungu kilifteef ba ñoom moomaluñu woon dara seen bopp dafa yabal ndaw ci ki nga xamee ne si ne mooy borom jamono mooy Seexul Xadiim ne ko dama fee am ak gan gi ma fi am nag duma ci dara dama bëggoon nga sàkkal ko aw tur bi mu demee biñ ko waxee Seexul Xadiim dane ko boo demee tudde ko Omar ibnul Xattaab mi nga xamee ni si ne moom lañ doon dekkentale alfaaruux mooy lan mooy ki nga xamee ni si ne farraqa bayna al baatili wal xaq bi mu duggee ci lislaam lépp lu doon ay caaxaan rek amoon na fulla ak njàmbaaru man koo tàqalee ak luy ay ak dëgg saxal dëgg dàq caaxaan te moom itam muy Seydina Omar mi nga xamee ni si ne moom la Sëriñ Tuubaa duppee sëñ Omar mii dafa am wàccuwaay wu rëy ci lislaam ndaxte bu dee Seydina Abu Bakar moo doon as-Siddiq mooy xaritub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy premier xalifaam moo doonoon kompaloom moo doonoon partenaire de guerre am waaye am na lu Seydina Omar am loo xam ne si Seydina Abu Bakar amu ko ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi lislaam amee ay jafe-jafe mooy néew doole lool da doon julli di ñaan naan allahumma aisil islaama ala ahadil omarayni mooy yàlla na nga terale lislaam ci ñaari omar yi nga xamee ni si ne ñoo nekk ci Makka ci jàmbaar ak fit ak dëggu yàlla na nga leen terale lislaam bi ñu leen teralee lislaam itam ci ñaari omar yooyu muy Abu Jahal ak ki nga xamee ni si ne mooy Omar ibnul Xataab yàlla jagaleele nungu ñaan googee ci Seydina Omar ibnul Xataab nga xamee ni si ne Seydina Omar moom ak duggam ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkku ci boromam kon kooku lañ duppee ki nga xamee ni si ne mooy sëñ Omar bi nga xamee ne sëñ Omar gane na àdduna tam ci 1920 wala 1921 biñ ko yaree ba nga xamee ni si ne mat naa jàng nan la ko waajuram def mënoon na koo dalal yoroon na daara waaye dane ko cas yóbbuwaat ko fa nga xamee ni si ne mooy kër ma ñaaw ca kër maamam ju góor ja nga xamee soxna Fat Sila foofu la jóge mu dem yóbbu ko fa pour mu barkeelu ci barkeb maamam boobee bi mu dikkee sëñ ma ñaaw dalal ko alquran di ko jàngal am njàngam itam liñ ci gëstu lu yéeme am na ci mooy ak teel a mokkalam alquran ndaxte buñ xoolee bi nga xamee si ne gane na àdduna ba am 1927 wala 1928 mu am juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at ci lañ koy yóbbu kër ma ñaaw bi mu demee kër ma ñaaw itam li gën a yéeme mooy bu fa demee 1928 29 30 la fa am 31 sëñ Omar commencé na di mokkal alquran ndaxte loolu tegtal biñ ciy am Serigne Modou Moustapha bi mu toogee di wër taalibe yi ba ñëw ci tundu Mbakol dem kër ma ñaaw muy 1931 sëñ Omar bokkoon na ca ña nga xamee ni si ne ñoo doon gàttandu sëñ Moustapha al Karim di ko jàngal alquran di ko taril di ko tajwiital di ko gàttandoo kon ba mu fa amee ñeenti at mën naa jàng ci alquran ci loo xamee ni si ne kilifa gu mokkal alquran mën na koo déglu kon bu ko wëttuwut woon itam ci mat mooy mat woon na ca lu baree bari lu mën a tari kon ñeenti at bi mu ko amee commencé na di mokkal alquran bi nga xamee ne si ne tam sëriñ kii Cheikh Abdourahman way juróom muy Mamadou Assa jóge na fi dafa ànd ak mooy 1935 wala 1934 ci la Mamadou Assa wàcc ab liggéey te buñ xoolee tam 28 29 30 31 32 33 34 dañuy gis ne juróom-ñetti at la wala juróom-ñaari at sëriñ ma ñaaw bi muy ñëw ci dencu Mamadou Assa ci la indaale waat sëñ Omar ci denc bi mu dikkee ci biir xabru yi sëñ Abdourahman da koo woo ba mu ñëw mu ne ko na nga dugg ci xabru bi jàng fi li nga xamee ni si ne mooy suuratul Baqara ak suuratul Ali Imran te ñaari saar yooyu mooy ñaari saar yi gën a gudd ci alquran ci diggante biñ koy waajale ak biñ koy jullee ba biñ koy denc nga xamee ni si ne diggante booba mokkal gu wér a wér mooy tax nga mën fee jàng li nga xamee ni si ne mooy suuratul Baqara ak suuratul Ali Imran kon sëñ Omar bi mu amee juróom-ñetti at ci daara ji rek suñu borom defal na ko tawféexi mu mokkal alquran ndaxte alquran da di cëram ndaxte alquran suñu borom subhanahu wa taala bi mu waxee ci alquran inna nahnu nazzalna sikra wa inna lahu la aafisun mooy dañuy wàcce alquran waaye féeg bufta bi di wal dafiy des kon yàlla ñi ko fiy desal yàlla moo leen di tànn
da ngay jur fukki doom yóbbu leen ci daara ji suñ borom tànn ca ñaar ña nga xamee ni si ne yaakaaroon nga ne duñ xamug liif ñu mokkal alquran ci temps bu néew kenn dem fa am fa ay at yu bari du ko mën a mokkal loolu doonu tub cëram du yaafu sëm kon sëñ Omar dafa bokkoon ci ñi nga xamee si ne hafisatul quran yi suñ borom da ko cee boole moo tax parcours bu gàtt boobu mu am ko ci mën a mokkal li nga xamee si ne mooy téereb yàlla bi mu ko mokkalee tam ba ñibbisiwaat ci sëriñ Omar 1938 yoo xamee si ne ci la ñibbisi bi mu ñëwee lim defoon mooy sëñ Abdourahman da ko doon binduloo li nga xamee ni si ne mooy alquran ndaxte kër ma ñaaw benn kaamil la fa bind sëñ ma ñaaw commencé woon na ko topp waaye bi mu daataa yegg sëñ ma ñaaw wàcc na liggéey waaw kon bi mu ñëwee foofu mu commencé ci waajuram ci di jàngale ci daara ji ak di jàng alquran ak di bind alquran loolu la ñuy gàttal rek ci li nga xam ne si ne moo ak gane jamonoom ak njàngam jërëjëf sëñ Maxtaar wax ji am na solo mu mel ni fi nga daaneele bu ñu agsee ci sëñ Modou Asta Diakhaté dina ko gën a leeral ba mu leer mu mel ni ñetti ponk yi nga waxtaane muy sëriñ Omar Diakhaté tur wi nga xam ne moom lañ ko tuddee mooy Omar ibnul Xattaab te loolu bu ñu nee Omar ibnul Xattaab du hasard ndax Omar ibnul Xattaab am na ñu ko njëkk ci lislaam muy Seydina Abou Bakar ak Seydina Aliyu ak ñeneen ak ñeneen waaye li tax ñu tànn ko sëñ bi tànnuloo ko Seydina Omar ngir tuddee ko am na lu tax bu ñu dikkee ci wàllum njàngam tamit nga ni bi mu matee dal jàng dañ ko yóbbu kër sëñ Mañaaw mu dalal ko jàng moo ko foofu la jànge day dellusiwaat ci li sëñ Touba waxoon ci bi muy jox sëñ Saaliw ak sëñ Abdou Lahad bi mu leen di jox sëñ Amsatu dani ko man nag du ma kuy joxe doom ngir nijaayam la wala mbokkam la dama leen a jox ngir nga jàngal leen ngir nga def ci ñoom li ma def ci yow kon sëñ Abdourahmane tamit bi muy yóbbu sëñ Omar ci sëñ Mañaaw da ko faa yóbbu woon ngir mu def ko li nekk ci moom kon muy lu am solo loo xam ni war nañ cee jànge bind boo xam ni nit waroo koo jox nit rek ngir mbokkam la ngir nijaayam la ngir nàngam waaye danga ko war a jox ngir jikko ju rafet ak alxuraan joo xam ni bëgg nga mu def ko ci moom kon bu ko defee ponk yi nga xam ne tënkoon nañ ko ngir waxtaane ko xam naa ne dina yaatu lool waaye nag dañ koy jéem a tënk rek ginnaaw bi ñu waxee aw askanam wax fi mu jànge alxuraan ak kan moo ko jàngal bi mu jàngee ba ñëw ni mu nekke woon ci kër gi ak ni daara ji agsee ba ci moom ba nga xam ni moo yor daara ji di jàngale loolu tamit dinañ ci dikk ci sëñ Abdourahmane mu leeral ñu ko bu ñu noppee dikk ci digganteem ak waajuram sëriñ Abdourahmane loolu tamit sëñ Abdourahmane Diakhaté la ñuy jox mu indil ñu ci ay leeral bu ko defee bu ñu noppee ñëw ci digganteem ak njabootam ak njabootu boppam ak taalibe yi ak ay wëllëreem ak ni mu fi nekk woon ak xalifa yi sëriñ Touba yi nga xam ni jamonoonte woon na ak ñoom ak lenn ci ay jikkoom ak i seede yoo xam ni defees na ko ci moom niki bi muy dund ak bi mu dëddoo yépp loolu sëñ Omar Ñang mii dinañ ci indil ay leeral fi gën a yaatu nag mooy diggante sëñ Omar ak alxuraan ak sëñ Omar ni mu jàpp woon alxuraan ak ni mu doon liggéeyee la alxuraan loolu sëñ Omar Ñang mii dinañ ci indil ay leeral bu ñu noppee nag tëjee jataay bi ak ay taalif ak ay tagg yoo xam ni defoon nañ ko sëñ Omar Diakhaté kon bismillah sëñ Abdourahmane ñu fas yéene waxtaane rek sëñ Omar Diakhaté bi mu jógee kër Mañaaw ba ñëw ci kër gi ni mu fi nekkee woon ba ni mu yore daara ji ak digganteem ak waajuram sëñ Abdourahmane ba ni mu ko dëddoo ak ni mu toppi woon magam ju baax ji sëñ Amsatu Diakhaté nga xam ne dañu ko woon dann rek topp ko rek jox ko léppam bëggul dara ci boppam topp magam ja ba yàlla jële ko fi mu wóotu ko ci xilaafa gi loolu lañ bëggoon nga andil ci ay leeral sëñ Abdourahmane Diakhaté bismillah. salaamaaleykum yéen mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay te di leen balaaq te di leen balaaq ñuy ñaan suñ boroom defal nu tawfeex ci jataay bi
jëmm ji ngeen di waxtaane it wax dëgg yàlla tuut nañ ci wax ci moom te daanaka li ci mat a wax lépp wax ngeen ko ba noppi. jëmm la joo xam ne nii buñ toogoon tàmbalee ko bisub tey jii di wax ci moom ba bis bi dee si déwén nit du jeex. ci ni ma leen koy tënkale rek na am na mag ñu mas a dem ci sëñ Tuubaa ki ci mujjee dem biñ ko wooyee ba mu ñëw ñu ne ko dañ lay laaj sëñ Tuubaa ba xam nu mel mun leen dem leen jàppi te ñëw biñ jàppee ñoom ñëpp ci ñëw mun leen sëñ Tuubaa kenn du ko tudd te selloo mu larub der bi mu lareeb der ñu toog ñoom ñëpp ñu ne ko sëñ Tuubaa nu mel mun leen cey sëñ Tuubaa cey sëñ Tuubaa cey sëñ Tuubaa ñu ne ko waxuñu loolu mu ni sëñ Tuubaa kenn xamu ci lu yees lu ëpp loolu sëñ Tuubaa waaye cey sëñ Omar cey sëñ Omar jàmbaar la joo xamante ni nii kenn mun laa wax tolluwaay ba ciw fit ciw dëggu ci maandu ci nii ngeen wax ci njàngum alxuraan mi waxaat naa leen ko sàng ci biir jamono yi nga xëy ni dem na ba yaram wi xaw a ami li bët ma nekk ak moom njaareem dama daan tëdd bu guddi dégg ko muy tari kum la te boobu wóor na ne ma mi ngi mitit woo xam ne nii yëgu ko ndax alxuraan ji mi nekk day tari ba mu jàgg damay ñëw tolloog moom nii laal sama loxo defe ne day gént waaye boobu boo déggee ni muy taree rek da nga xam ne nii nekku ci gént gëm ko gëm koo xamante nii nag moom moo doon dundam moom la doon doxe moom la doon waxe moom la doon noyyee amul kenn ko foo ko masaa fekk boo awee ci yoon wi bu jógee fii jëm Kër Madiabel bu dee dox di dem diggante bu mu toll bu ne mën naa fa jàng nangami isib wala diggante sàngam ak diggante sàngam jàng naa fi kaamil loolu ci lu ma xam la ni ngeen ko waxee waxan naa leen ko ca seen tàmbale bee bëggam sëñ Tuubaa moom amutub yamukaay bëgg mbokkam amutub yamukaay fit weeg njàmbaar gi nin leen ko misaale dégg naa am na bis boobu sama baay wax na ma ko mu ni sëñ Abdourahmane di nee na sëñ Omar de li tee mu mën a weccante Sidina Omar mu mag mañ ko tuddee boo dégg noonu nekkan na ci loxoom ba mu nekkee tu tànk ba ni mu jóge moom sëñ Abdourahmane sëñ Omar a ngi ci loxoom kon mooy doon wutaayu Sidina Omar loolu sama baay wax na ma ko yi nga xam dundam gépp alxuraan la wax naa leen ko nee naa leen man de xuma la ko jiitu moom fekkewuma ko waaye li ma fekke fii ci dëkk bi moom jàng fe alxuraan ba wàcc ba bindi kaamil ci moom laa ko gise néew ma nag ña fi jiitu woon defuñu ko woon waaye man moom ci moom laa ko gise te lu ci baree bare it dama ko daan wax mën naa la leen lu ne mu ne ma diw sàngam ba ci Omar Ñang mais ba ci Mamadou mi toog kenn ku ne jaar naa ak moom ñoom foo xam ne nii kenn mënuloo ko wax surtout Omar Ñang mais Omar moom lum daj ci njàngam alxuraan kenn ku ko yeewoo ci dëkk bi daju ko fi lu kenn ndax wax naa leen ko daan na takk fi wëtir mu ànd ak moom yenn jamono yi day dox topp ci moom wala bu toogee ci wet gi mu toog ci wet gi buñ jëmee Kër Madiabel buñ jëmee Mbëñ Pàll buñ jëmee Mabinta buñ jëmee tooli Ramutiyee foo toll ci àll bi muy noor ak nawet yaa ngi dégg Omar Ñang muy tari kon ngeen xam ni loolee moom la doon dund moom la dundal njabootam géppit njàngam alxuraan daal bi mu demee ba nga xamante ni nii néew na doole kartan gi mënatu ko ak it booba dem na ba li sëñ am sutu yanu woon li ci ëpp lépp moo ko yanu moo xam ni mënatu ko te lim ko doon tëli ku koy defit mi ngi toog fi yow waaw bu munta ŋàbb di bind ko waxit ñoom ñi nga xam ni ñoo yoroon daara ñoo daan bind ak àndoy gone waxit ñoo gën a na sonn sax ñoo gën a na mettile ñoom gone yi ñu daan jàngal ndax daan na leen ci tër bi goo xay nii gone yi daan jàng bu ñu leen bindalee ñoom bu seen bind mokkee buñ taree dem ñoom nag taxut du tax mu bàyyi leen kon yàlla na nu ko yàlla fayal taalu bi gi it amutoon fenn fu mu yamee ndax wax naa leen ko foofee
nekk na fi diir bi nga xam ne Serigne Saliou nekk na fi benn de laa mas a gise man nu ànd dem fa benn yoon boobu la mas a gisee Serigne Saliou ba ni Serigne Saliou làqoo mboolem lu mu fi mas a joxe ci addiya sama loxo bii la jaar bu ma masaa demee ci gàttal ci positif ba ak ngëm ga ak bëgg Sëñ Tuubaa ga dama daa wax naa boo yeggee boo mënee gis Sëñ Saliou baax na soo ko mënut a gis teg ko ca taatu xay ga te ni ko addiya Sëñ Tuubaa jànga te ñëw loolu la ma daan wax noonu la daan def ci kër Sëriñ Soñibu noonu la daan def ci kër Sëñ Abdu Xaadir noonu la daan def ci kër Sëñ Abdu Laat ñoom ñépp ngëm-ngëm gi moom amut foo ko fekk rek da ngay defe ni foofa la gëm ndax daa am bis may wax mu ne ma damay masa wax ak Sëñ Abdu Laat mu ne ma Sëñ Omar de yéen waa Njaxate da ngeen a dëgër bopp lool ndax lu ngeen nekk du ngeen ko bàyyi nee ma ne ko Mbàkke dëgër bopp gi de kon warunu ci lu nekk mu ne ko baax ngeen lool waaye nag baax daa am gën te yéen baax yi ngeen nekk da ngeen a defee ne wër leen ko bàyyi di dem den te mbir lu mu baax bu gën ñëwee da ngaa war a bàyyi gën dem bu baax ñëwee bu gën ñëwee da ngaa war a bàyyi baax dem ci gën waaw mu ne ko kon de Mbàkke noo ngi tàmbali foofu di fi fasewaat sunu taalu bi ba saa boo ma saa danaa wax seet li gën nan ko def Sëñ Omar damaa defal loo xay nii am na bis boobu damaa woo fii ma ñëw yàlla rek laa koy seere boobu mi ngi sol defe naa lu kii bu mel nii la sol maa ngi ko fekk mu toog jublu penk ni yor jukki alxuraan muy bisub altine mu ne Baay Seex boo génnee nag ma wool Baay Laay ma ñëw fekk ko mu toog mu ne ma àggal suuf ma àgg suuf mu ne ma Baay Laay ma ne ko Mbàkke mu ne ma maa ngi lay wax lu naqare tey nag loo munta dégg dinaa la ko wax maa ngi moom ak yàlla te maa koy fekk mu ne ma dey sama wére digg fu ne yóbbu nga ma fa waaye na nga xam ne du ma wér te bu ko Baay Seex yëg nag bu ko Baay Seex yëgee moo may njëkk a dem te du tee ma dem lii la ma wax de maa koy fekk de mu da lam ca teg mooy yow moom yàlla dana ma la fayal du ma ko fekke nag waaye yàlla dana ma la fayal néew ma Sëñ Tuubaa dana la fay néew ma dinaa la fay néew ma Baay Seex dana la fay yàlla dana ma la fayal du ma ko fekke nag lii la ma wax kon nag loolu man jàpp naa ni lépp lu ma am walla lu ma gis kàddoom googee tax te mboolem lu ma waxan rek teg naa ci sa bët lu ma waxan rek teg naa ci sa bët ndax mën a ne ma dinaa la booleeg Sëñ Tuubaa walla dinaa la booleeg sa baay waaye yàlla dana ma la fayal du ma ko fekk loolu la ma bi mu ma ko waxee ak bi mu nelawee mi ngi toll ci weer ak fukki fan ak juróom yi ci la toll kon nag nun daal mun lu di ko sant di ko ñaanal suñ boroom gën koo dolli leer ci fa mu tëdd moo ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ak nun ñii ko fa war a fekk ñépp ba lëgee njabootam gi mu bàyyi ginnaaw it suñ boroom teg ci seen loxo teg ci loxoom sàmm leen aar leen ba la nga xamante ni sosoon na ko fi ñu àggaleel ko tam bañ a yàq seen liggéeyu bopp dara tan ànd ko ak ñoom barke Sëñ Tuubaa xam naa ni daal mu mel ni li nga wax li koy firndeel mooy Baye Gora Niang biñ ko laajee ci Sëñ Omar fi nga tàmbalee rek la tàmbalee dañuy ngëneel dama nga ca yàlla waaye Sëñ Omar di kenn mënu ko woon ndax moo mënoon ñëpp ci tool yi ba pare alxuraan ji moom moo ci mënoon ñëpp kon Sëñ Omar nee na moo mënoon ñëpp dañuy ngëneel dama nga ca yàlla waaye Sëñ Omar moo mënoon ñëpp li ngay wax nag sa diggante ak Sëñ Omar li ci firnde rek mooy keroog bi nga xamee ni woo nañ Mamadou mi di ci wax ak moom dani Sëñ Omar de bu ñuy wax doom dëgg Baay Laay mooy doomam waaw lu mu leen ci wax nit mënu leen a cee wax lu raw loolu ku ci xam dara moom moo la ci gën a xam dara kon wane nga ni nga taqoo woon ak Sëñ Omar ak ni nga jàppe woon Sëñ Omar ak ni fa la Sëñ Omar tegoon li ciy firnde ba tey mooy cant jii de mi ngi tàmbalee woon ci say loxo mu mel ni Sëñ Omar Jaxate moo ko jëloon ci say loxo jëlal ko boppam di ko doxalal boppam ànd kook yow mu dem a dem ba mu ñëwaat ci say loxo Sëñ Daam Jaxate mii fi nekk xalifa lépp lu mu ciy def yow la ciy jiital yaay nekk ca bopp ba kon lépp day mel ni lépp dellusiwaat na ci say loxo ni la ko Sëñ Omar waxee woon yàlla fayal na la boppam yàlla mi mu la bàyyeeloon moo la fayal boppam
kon ñi ngi sant bu baax ci loolu di la gërëm bu baax ci sa taxawaay ak ni nga jàppe taalibe yi ak ni nga wayfale sa bopp yàlla na la yàlla dolli ay xéewal bu baax nga yàgg fi lool yàgg ci suñ kanam yàgg ñoo digal ñuy def te yàlla boo ñu seen ci lenn lu ñuy tere. foofu cant gi maam waaw tuuti lu ma la ci leeral. waaw keroog bi nga xam ne defee nañ ko ba àgg ma xëy suba teel fekk leen moo Baye Cheikh ñu toog fii ci kër Baye Omar ma nuyoo ak ñoom ba yeggal daanu ko Baye de tey dama leen a xëy si woon mu ne ma mbaa jàmm ma ne ko nun de danoo tàmbali loo xay ni dem nañ ba mu ëpp suñu loxo te nun sob doo nga nu ko yóbbee mu ree ni ma lu mu doon ma ne ko cantu Mamadou Asta gii nuy def mo nun de noo ko tàmbaloon waaye nun danoo sob Modou Asta du suñ maam sëñ Abdourahmane mooy suñ maam mu daal di ree daal ne Baye Cheikh dégg naa dëgg tey de wax dëgg yàlla de Modou Asta du seen maam nun ñii de lay suñ maam waaye li nga wax dégg naa ko daal ni Baye Cheikh luy sa xalaat Baye Cheikh ni ko man de awma xalaat xanaa ndigal laay déglu mu ne ko kon li ngeen di def ñëwal ànd ak Baye laay ngeen dem ci sëñ Saliou keroog muy bisub altine bi ma xëyee fii ma ànd ak Baye Cheikh dem bi ñu àggee sëñ Saliou ñoo ngi ko fekk mu toog nii ñu nuyoo ba yeggal mu daal di muñ mbaakol yéen lu ngeen di dox Baye Cheikh daal ne ma nettalikat ci gi mu borom nga la dàqe yaa ngi nii sëñ Saliou ngi nii la sa baay doon wax dégg nga ko ma wax ko ba yeggal mu daan ne nii la ma ne wax nga dëgg de ñun ñii da lay sun maam Modou Asta ñun ñii lay sun maam daan ne ma bis boobu ngeen seetee bu wéree def leen ko su fekkee ne seet ngeen ko te xamu leen ko bis bi mu wàcc woonub liggéey bu leen ko ci defal dara seet leen bis bu leen neex ak weer wu leen neex ngeen defal ko ci bég naa ci ànd naa ci dërëm bu ca waay def mën nga ko ciy defal saa alal la ciy njëkk bañ ci àggee cant ko ba ñu àggee mbaar bi mu yebal si fii gerte gu tooy guñ baxal ba weer ko ba wow ma nga ci lu ñuy jariñoo lu ne def na ko ci ba 2007 jëm làqu moo ko enveloppe téeméeri junni yem ci booleel musta manqué te booba maami Mamadou Asta dong laa ci jublu maame ko dong laa ci jublu loolu kon ngeen xam ni sëñ Touba amul tànk ginnaaw wax naa ko fii sëñ Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaye man nag jàpp naa ni ci Mamadou Asta mii la ma ko wone nii fii Mamadou agsi bu fi agsi wutan man damay jàpp ni loolu dañ koy wax waaye mbirum Mamadou Asta mii jàpp naa ne man ci la ma sëñ Touba wone dëgg ni mu amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ndax keroog bi ñu koy tàmbali téeméeri dërëm lañ ko tàmbalee kon nag tey jii bu ñu demee amul kenn koo xam ne ku ci bokk ci jataay bi bañ tàmbalee cant geeg léegi ñàkk nga ci lépp fanweeri junni te yemagu fi kon nag loolu nañ ci sant yàlla bu baax a baax. barakallahu fiika yàlla na yàlla doole barkeel ndax xam nañ ni barkeel na waaye yàlla na barkeel bi yokk bu baax a baax kon mu mel ni dañuy jox sëñ Modou Asta kàddu gi rek bu ko defee liñ koy laaj mooy diggante sëñ Omar ak njabootam ak njabootu boppam ak taalibe yi ak digganteem ak donga yi nga xam ni doon na leen jàngal nga xam ni moo leen doon jàngalal boppam ku ci mel ni sëñ Omar Ñang mii ak ñeneen ñoo xam ne moo doon saytu daara ji li ca war lépp mu koy def dem di jàngal Mamadou mii jàngal ko ba mu mokkal mu dem ba mu doy ko ci daara ji mu jël daara ji teg ko ci ay loxoom bàyyeeko ko muy jàngal donga yi ba ni mu fi bàyyeekoo kon sëñ Modou Asta bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu yéen njaboot gi fi teew yépp di njabootuk islaam waaye di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa ñun ñi fi teew ñépp muy sëriñ Daam Jaxate
ibnu sëriñ Abdourahman Jaxate te mu nekk xalifaam waaye nag di nuyu njabootu Seexul Xadim gi yépp. sëñ Ali lii ngay laajte day mel ne la ma la waxoon ci njëlbeen nga rek ci lay ñëwaat buñ dee wax dara ci sëriñ Omar bàyyi laay toog nii teew turu bàyyi laayu nag ci lay njëkk a ñëw sax bala maa jàll ndax ñaare mag ñi dañ daan xàjjalee ay tur noonu moo waral turu bàyyi laay bi ndax bu sëñ Omar sëñ am sutu amee sëñ Abdourahman sëñ Omar amum sëñ Abdourahman Baye Cheikh amum sëñ Abdourahman sëñ Daam Joxate amum sëñ Abdourahman Baye Bass amum sëñ Abdourahman faw ay xàjjatle mënu cee ñàkk loolu mooy sababu xàjjatle yi moo tax danañ di jamono bëgg di jëfandikoo turu cosaan wi waaye nag ngir mu mën a gaaw a leer ci bopp nit ñi looloo tax ñu war di wax bàyyi laay ji ñu di ko ci sësale waaye su fi teewee sëñ Abdourahman mii suñ kilifa ñun ñépp toog fii teew fi sëñ Omar Ñang mii teew fi man awma kàddu ci sëñ Omar ndax li tax awma ca kàddu ñii li ni nett li jiitu loolu man day fekk juddooguma ñu man cee wax loo xam ne mën nañ ciy bind ay téere mu wëlbatiku bu dee ci wàllu jàng ak li ci aju ñun ñëpp maase nañ xam ne li ci Omar Ñang am kenn amu ko ci moom du kenn nag waaw kenn amu ko ci ndax lim daj ci njàng ci dëkk bi du ma ne kenn daju ko fi waaye ñu néew ñoo ko fi daj xam naa ne nag yéene ja ëppoon moo waral maanaam mu demee noonu waaye nag damay maanaam loolu ñun ñëpp ci lan rogalaat ndax man li ëpp ci sama njàng ci sëñ Omar mii la jaare muy sëñ Omar Ñang mii ma bokk fee nekk nag ñenn ñi di leen saytu ñenn ñi wëlbatiku jaaraat ci sama loxo ba ci Sëriñ Njaay ba ci Omar Siini mii fi nekk ñëpp ci genn càlla la gi leen jaar sëñ Omar nag ak njabootam sëñ Abdourahman moo ci jiitu mooy comme li ma la doon wax léegi sëñ Abdourahman mi ci jiitu nag man moom laa teewal fii di waxe ci aw turam di waxe ci kàddoom ku ne xam na ne moom sëñ Omar ci li ma fàttaliku te xam ko ci moom benn njabootam doomu boppam bu mën a yëkkati loxoom wala nga yëkkati sa kàddu ne man de defal ne ma lii loo xamante nii maanaam dala koo beral ca pet ca ruq defal la ko amut ci benn doom loolu moom am naa ci ay firnde yu bari yu ma ci mën a joxe mën naa leen ci joxe tegtal ci yu mujj yi bi ma demee bay jël soxna mbubb mi ma sol ci bisu xew wi bu dutoon Omar Ñang mii du ma ko sol ndax moo ko xotti njaareem ñëw lu ko yónnee ma te booba lame jéem a defal ña ca des wala da maanaam ndax mënoo dajale njabooti jàmbur ba noppi mel ne day nuru ne da ngaa war a gën a teg sa njaboot fenn wala da nga leen a gën a bëgg loolu njabootam yépp ci leen tënku woon ay njabootam nag li ma leen waxoon ci njëlbeen mooy fépp fu mu mas a ŋàbb tànkam bi dem bi ma xàmmee man amul yoon moom dem te àndut ak bàyyi laay mi toog amul yoon moom dem te àndut ak moom su fekkante woon ne it bàyyi laay ku baaxoo denc këyit la dama naan leen këyit yu mas a fajoo la daan teg war a principal mi mu denc këyit yu mas a fajoo hôpital yu Njurbel wala Njaaréem wala Kaolack mi ngi mu denc ñun ñooñu ñëpp loolu xamuñu ci dara bépp doomam bu ci wax dara rek li nga wax léegi ndax doomam xamu ci dara doom bu ko doon am ma ne ñaari doom la am ñaari doom yi mooy ci jëmmi biir kër Baye Cheikh damay seppi Baye lay génne ko ne leen kon doomam la ci biir njabootu sëyam sutu gépp ban daje génn it damay seppi waa kër yaa dama ngiraan ndax bu ngeen seetloo tegtal bi sëyam sutu njabootam gi yëpp wet gee leen ko féete woon waaye kër soxna Adama ngiraan ñëpp ko wet gee leen ko féete woon ndax féetali gi mu leen féetale woon ak sama baay ba loolu di law ba bari loo xamante ni jur na ko kon nag sëñaalu na nga xam ne sëñ Omar njaboot gi nii la doxale woon digganteem ak njaboot gi du ñàkk nag yoo xamante ni nii
mag mu jëm mag jant bi soo bàyyi laay dugg këram di saytu njabootam bàyyi seex ndéb këram bëgg a noppalu bu subaa mu xëy ngeen toog maanaam mu wax ci biir yi waxam ba am lu mu la nettali waaye bu dul looloo kon man dama naan la xawma ci moom dara waaw ndax lépp lu ma xam benn dama koy dégg ci ku mel ne bàyyi laay mii wala lu mel noonu waaye nag ci jataay boo xamante ni dana gis ne man am naa benn jege bu ma ko jege wala waxtaan bu ma waxtaan ak moom déedéet loolu moom mustaam loolu ci wàllu lu jëm ci njaboot gi loolu laay toon waaye bu dee lu jëm ci wàllu taalibe yi ak loolu moom ba tey dama koy bàyyee bàyyi laay ak sëñ Abdourahmane mii toog ndax maanaam loolu moom ñoo ma ci digganteem ak Baye Cheikh. waaw digganteem ak Baye Cheikh daa doon diggante bu yàgg yàlla suñ borom dogal ci ñoom li mu dogal ci ñu bari waaye nag xëy na ñoom ñu ëpple ci sax mën naa ko wax mooy ñu bëggante moo Baye Cheikh ñoo bokk wenn waajur muy sëñ Abdourahmane nit nag saa yu ngeen bokkee waajur ba noppi mu nekk sa rak mu fob léppam bàyyi léppam ànd ak yow ci sa lépp su fekkee ne dëgg rek nga la nit ñi bëgg a dégg ki bàyyi léppam bàyyi féppam ñëw ànd ak yow moo la gën yow mi fekk si ndax ci sunu fàttaliku mësuñoo xam lu moom walla lu mu am walla lu muy lijjanti walla lenn lu yoonam nekk ci mujj yi nga xam ne am na lu ma ci mën a tudd waaye mënuma tudd lépp mooy bin demee ba noppi ci jàngum alxuraan war a jàngi xam-xam kum ci mën a doon ci ñun boo tàggoo lim lay wax mooy bu la sa Baay Seex bàyyee suñ kaamil yi ni njëkk a bind yépp it muy man muy Abdou Lahad mais nga xamante ni sama rakk la kere ban ko bindee ñu topp ko ba noppi tëgatuñ ko bët te dañu ko wax ñu dem leen dit ko seen Baay Seex boobaak léegi kenn ci ñun tëgatu ko bët jamono bu nekk it foo ko séen mu daan dem walla muy yëngu ci lu ko jëmmal moom Baye Cheikh lu jëmmal sëñ Omar walla lu ko dimbali walla lu ko taxawal walla lu suturaal kër gi walla lu ko sargal ci nga koy séen muy dox te kër gi ku ne xam na ne ginnaaw sëyam sutu kii maanaam su borom la ndax bokk na ci li may nettali ci sëñ bi la toujours te bu ma koy nettali léeg-léeg mu am fu ma yegg mooy ñun xëy nañ mbëñ pàll di ji gerte mënatumaa jàpp nag année bi exact waaye année boobu ci laa dugg Wasamaay wa Taarix bis booba it ci laa doon jàng saaru Wasamaay wa Taarix li tax ma gën ko fàttaliku it mooy ñàkk gi ma ñàkk tari bind bis boobu keroog tariwu ba bind damaa boob sama ëlli war a dugg ci oto bi ñibbisi mbaax gi ak tënku gi dafa yàgg ndax keroog sëñ aboo magi sëñ Abdourahmane mi toog booba gone laa waaye maa ngi fàttaliku boobu am sutu moo koy wommatal ca façon woowee ndigg la dooxoon maanaam ñi ko xam ñëpp danañ xàmmi li may wax bi sama baay waaxoo ba fekk sëñ aboo fi mu toog fi mu taxaw mu yóbbu ak tracé ba del si waat ñu daje ci digg bi mu ne ko kër ga di ca laa jóge te taal añ de tey defuñu ko loolu sama baay wax ko sëñ aboo daal ne ko waaye damaa bëgg a jàll ca sa baay daa mbay wuti fa lu gone yi mën a dëgërloo mën naa am sax lii may wax sëñ aboo dana ko fàtte waaye man ni ma fàttalikoo ne tëriwu ma sama bind bi ne laa fàttalikoo lii may wax mu ne ko loo xamut fu muy jëm diisu ko wutal bor loolu la ko ëbboo wax ñu continuer mu daal ne ko gone yi nekk nuus leen di def mu ne ko bu ñu yendoo liggéey ci àll bi ba bëccëg jot ñu wàcc toujours seen xel day nekk ci ne léegi añ bi ñëw ba yàlla dogal ñu wàcc bala ñu wàcc suñu borom mën nañu dimbali fi ñu koy waxee bi ëbboo yóbboo tracé gi ba del si la dajeeg ñaari mbaar yu taxaw ci kaw tali bi di laajte yoonu meew sëñ laat yebal leen fi lépp nekk ca nag loolee nag nga xam ne maanaam
moo amoon ci sëñ Abo taxawaay boobu bali yëf yi dox ba yàlla dogal bor fekk ko ca wala nit di ko xamal loolee taxawaay boobee jamono bu nekk suba ak ngoon guddi ak bëccëg ca la Baye Cheikh nekkoon. amul dongo buy ñëw ci daara ji naredu des koy wax ne ko diw de daa bëgg a indi dongam ci daara ji wala diw daa bëgg a yiwi ko it mooy xool ba xam ne diw mi maanaam ak delloom ci waajuram jot na ak dencam soxna jot na ak yi ci aju yëpp. sama baay moom bu ma ko mënoon a wax dama naan la ginnaaw sëyam sutu amul lenn lu mu fi defal boppam amul lenn xam naa daal bu fekkee ne am na lenn lu mu fi def daal mooy gone gu mu fi téyelal boppam ngay tari maanaam nga dem ba xëy na tàmbalee dëgër lu ci Omar Ñang wala nga tàmbalee dëgër lu ci Mamadou mu téyelal la boppam laneen li ci des bu xëyee day ŋàbb tànkam dox dem ci jëlab tooyoo dox del si wax na ne saa yu masaan jóge ci buntu kër bi di dem dana tari ñeent fukki waxaat ak benn bu yoon ñi dana tari ñeent fukki yeesin ak benn te loolu nee na mësta fàttaliku fu mu ko jëlale ci bis loolee nag la ko mayoon du ak njàmbaaram du am xelam du lennam léppam lépp Baye Cheikh la woon ndax li ma leen wax rek bokk ak nit bàyyi mu doon sab nawle ngeen bokk fu ngeen dëkk bokk lu ngeen jàng bokk lu ngeen xam bokk lu ngeen bëgg di bokk lu ngeen bañ ba nag muy topp sa gannaaw ah du ma ne barab boo dem fekk ko fa de waaye barab yu néew a nga koy fekk. kon nag ñun day mel ne ameel nan sëñ Amor ak njukkal ndax moo ñu jur waaye ak ñaanaku cant Baye Cheikh lañ koy ameel ndax man de Baye Cheikh ci boppam mas na maa wax ci guy gu daar gi nekkoon fii booba am as jafe-jafe su ndaw su ma amoon rek ci dongam daara ak morom ja mu fekk ma fa baat yi ma leen di wax nag bàyyi leen ko xel ndax ku ne mën na koo jariñoo te koo dégg mu def safaan ba it na nga xam ne daa def li Baye Cheikh mu xam ne li ma waxoon ne ma bus ko def dama faa fekk daal di yëkkati ñaar fukk jox ma ne ma bul berooti koo dégg mu def lu mu wërta def daa beroo moo xam daa rey nit moo xam daa sàcc moo xam daa njaaloo moo xam daat ne ma amul it ci àddina man amul kenn ci àddina bi ku xaru te fekk njëkk xaru ga béruwut ku ko xam rek la ko wax képp koo gis mu xaru rek njëkk xaru ga daa beru mu doon baat yoo xamante ni ba fii ma toog di wax ak yéen dama koy jariñoo mu toqi ñu nag ci ab liggéey ba nga xam ne képp ku ma wax ne ma doo sonn wala da ngaa doon jàmbaar man danaa xam ne kañu doon wax ay ca wàcc leen dawut sonn ndax ca Kër Madiop wax naa leen ko am na benn photo bu ñu fa exposé woon nga addina bépp boo ko doon wër nga gis ci loxoom bi mu ŋàbbu ci mi ngi rango ak fetal mi ngi ŋàbb gooñu gerte mi ngi ŋàbb ak course mi ngi sol mbaxana mi ngi takk laxasaay gi ci ndigg li loola nag wax dëgg yàlla nag ak njàmbaarte da koo mësta féete kaw moom nag wetu boppam su fekkate woon ne dama ciy wax rek mën naa ci wax ci baaxam di wax ba suba te bu ma toogee tuuti bu ma noppaloo mën naa caa waxaat leneen lu ma xam ndax yàlla daa dogal man day mel ne li ma xam ci moom wala li ma nekk ak moom wala li ma dund ak moom dunduma ko ak sama baay ndax tësadu si xaar moo ma ko dalal ba ca buntu ñeenteel ba maanaam mu doog ma ko bàyyi waaye moo ma jëmmi tësadu si xaar moo ma ko dalal Laxdari yi moo ma ko jàngal ba mu jeex ci coobaree boppam nga xam ne damay woo ba mu ñëw mu ne ma bi sàngam na nga ñëw jàng si téere sàngam ma ñëw dal ko ci moom di ko jàng kon nag digganteem ak sëñ Omar daal dañuy wax ne rakk ju déggaloon magam la rakk ju taxawu magam la rakk ju dimbali magam la rakk ju yiiroon magam la rakk ju suturaaloon magam la bëgg-bëggam yi kenn mësu koo fekk ci barab ñoom ñaar seen ñaari bëgg-bëgg yi ñu doon benn toujours boo ñëwee Baye Cheikh li muy bëgg moom ngay fekk sëñ Omar bëgg ko ndax seen bëgg-bëgg yi amul benn yoon bu mas a xàjjali ko ñu doonoon nag suñu borom nattoo woon leen it
maanaam bu ma nee bëgg njaboot nag waxuma doom yi jur jëmmi njaboot ci boppam la bëgg, ndax suñ masaan bëgg a def ay xeeti couleurs yoo xamante ni dañ ciy noos ci bëccëg sax am na ku koy nettali maanaam dañuy fexe ba fu ñu dajalee ñuy coow ak waxtaan rek suy dugg buy génn rek maanaam dara di am loolu nag bëgg njaboot mënu ko weesu te loolu ci njaboot gi yëpp ci la amoon signalé. waaw mu mel ni comme ni nga leeral rek dafay mel ni seen toppante boobu du hasard ndax nett li nga ñu ci diggante sëñ Omar ak sëñ Amsatu Jaxate ni nga xamee ni ak wax ja ca soxna Fat si la mañaa waxoon jëm leen waxoon seen diggante ñoom ñaar. waaw signalé diggante sëñ Amsatu ak sëñ Omar foofu moom tënk bu gàtt la ku nekk it bu demee war na ko nett li yaayam bu fekkee ne yaayam li koy dégg sama baay nee na sëñ Abdourahman da daan tere soxna Fat si la ngir mu ñëw ci ñoom waaye benn yoor mu génn dem ca àll ba mu sàcc ñëw fi ñoom bi mu ñëwee lii ñu doon bañ ci jataay bi te lor waral ko mooy toogandoo gi ñu toogandoo ci kaw mu ne dafa fekk sama baay nee na da ko soxna Fat si la da koo fekk moom mu toog ak sëñam sutu ci kaw mu ne leen daw ko woowe it Omar góor rafet la ko daan wooye góor rafet xam nga rafetaay bi daa taxutoon mu dem noonu ba muy bañ a tudd ñaawaay bi yàlla dogal ca ëllëg sa mu ñëwaat lii may wax it sama baay moom ko nettali ne ko bërki démb de damaa ñëw fekk la yàgg am sutu ngeen di waxtaan mu ne ko waaw mu ne ko nga toog ak moom ci kaw mu ne ko waaw mu ne ko na mujj tey ma fekk la yàgg sa yem sutu ngeen toog ci jotaay ngay toog ci kaw sa yem sutu sa sëriñ la sa kilifa la bu ma gisati mukk nga toogandoo ak moom ci kaw sama baay nee na topp gi ma topp sa yem sutu nee na keroog la sababoo wut sëñ Abdourahmane wut si mu doos wut ci kenn soxna Fat si la sababoo. waaw mu mel ni tamit bëgg nañ nga leeral ñu maanaam sëñ Omar jamono yi muy jàng alxuraan ak ci yan maanaam ci yan ban temps ci la mokkal alxuraan ak ñaata kaamil la bind moom sëñ Omar. am njàngam alxuraan it wax na ca loo xam ne ñun ñiy jàngale ñëpp war nañ caa bàyyi xel muy moom dañ ko yóbbu woon kër nijaayam kër maamam waaye bi mu demee ku ni wax sëñ Maxtaar Seynabu Silla moo ko doon jàngal alxuraan sëñ Maxtaar Seynabu Silla moo jur maami sërif jaxate ji jur yaayam sërifum seex xaddi Silla sëñ Mewndu sëñ Maxtaar Seynabu moo ko jàngal alxuraan moom ci boppam it moo ma wax ne ma li tax man ma jàpp 1920 ji moo ma wax ne ma ginnaaw bu sëriñ bi làqoo la dal jàng ci juróom-ñaari atam te sëriñ bi 1927 la làqu loolu moom taarix ñun ñëpp dëppoo nañ ci sëñ Maxtaar Seynabu mu nag jàngal ko 1900 kon man nga ne 1927 28 la dem Kër Mañaaw keroog li sëñ Maxtaar wax bi sëñ Mañaaw di ñëw moom loolu nett ba sëñ Mourou Moustapha di ñëw moom nettaliwu ma ko waaye sama maam ji jur sama yaay magam ju góor ju mbokkal ndey ak baay moo ma ko nettali nee na ñoom ñaar bokk nan ca ña doon tari alxuraan ja di ko teeru Cheikh Moustapha loolu sëñ maam Matar Sill ñu di ko wax Maxtaar Xànc moo ma ko nettali nelaw na ñaari at ci ginnaaw wala ñett mu ne it bi sëñ Modou Asta nelawee ñi ngi koy xayma 34 yaakaar naa 35 nee na bi ñëwee ci dencukaay bi nee na baayam dafa ne sëq ci ñaari mbagg yi ni ko cirit ci bàmmeel bi ne ko ñii sang lun gaaw na nga fa jàng baqara ak galaay mooy baqara mooy alif laam miim saalikal kitaab ak
Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. kon day mel ne danga naan 34 31 fekk na ko mokkal alxuraan 34 bi mu ñëwee mokkal gi daa gën a wér mu nekk fa diir boobu nag bindam kaamil bu njëkk sax man ci li ma nettali mooy dane bi mu koy bind maam Abdourahman da koo fat ci néegu wanagam kon loolu li may jàpp mooy méwnu la bind kaamil bu njëkk waaye nag laneen mën naa ñëw tuxal loola mu ne kaamilum bu njëkk yi ci fukki fan ak ñaar la ko bind moom moo ma ko wax mu ne ma ci fukki fan ak ñaar yi suba su yeewoo ba war a tàmbali bind maam Abdourahman mooy defar li muy xéewloo ñëw tegal ko fi su bindul juróomi isi bi ba mu yegg moom maas ko def ca la ca war mu indi ko du génn kon mu ne moom kaamil yi ci des nag diir bi mu ko bind moom xaw ma ko waaye nee na kaamil mu jëkk ci fukki fan ak ñaar la ko bind sun borom defalan ko tawféex yi ci mokkal alxuraan loolu moom Omar mi moom moo ci mën na ci joxe firnde yu bari yu dul jeex ndax sama maam Matar moomu damay wax bi lu jiitu muy nelaw buñ toogee di waxtaan bokk na ci li ma daan wax toujours mooy Sénégal ba mu daj mag sa bàyyi fi mokkal alxuraan loolu la ma daan wax ma ne ko léegi nag ñun nag mu ne yéen da ngeen a fexe bay tari rek waaye moom loolu la daan wax ci sonn gun ci sonn ak mokkal gun ko mokkaloon ñu wax it ne bind na ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett bay tàmbali juróom-ñeenteel ba man kaamil yooyu man mii yor naa ci benn boo xamante ni nii sëyam sëtu moo am ku mu ko joxoon ku lakkale woon ay téereem lakk ca sëyam sëtu jox ko ma yëg ne ma nga fa ma di ca topp ba man caa jot ca xaaj bi mujj a tàmbali nag du ñàkk ñu xam ku ko yor waaye man du ma wax ku ko yor te ki ko yor moom wan na ma ba mbind ma ba ma gis ne maanaam xaaj bii mi ngi ci moom waaye nag nit nag kenn ku ne dafa am loo xamante ni lu la suñu borom tabaaraka wa taala cërale la da nga ko koy bàyyil noonu mu doonoon it ku taxaw ci jàng ak jàngale ci diggante sëñ Matar Seynabou moomu it nee na jàng na alxuraan ba mokkal ko sëñ Matar Seynabou mosu ko mbéj mu ndaw mii nee na sëñ Matar Seynabou mosu koo def nee na nekk na ci daara ji ba jóge fii benn yoon lees ko mës a dóor te topp jëwriñam ma ko dóor nee na maanaam nekk na fi ba jóge fii kenn defu ko dara loolu it ñu joxe ci tegtal ci jàngalekat yi nee na sëñ Matar Seynabou bi mu wéradee te booba jumtuwaayu dem yombut yërëm gum yërëmoon donga yi taxaw gum taxawoon donga yi dimbali gum daan dimbali donga yi dafa tax biir amul luñ ko yóbbu donga yi dañoo daje waxtaan ne nan ñaw ab payaas teg ko ci yenu ko yóbbu njëriñ dañ koy yenoo kër ma ñaw ba njëriñ yóbbu ko ci hôpital ba yàlla dogal suñu borom tabaaraka wa taala ñu jàllale ko Ndakaaru ba la fa la wàcc liggéey loolu it jàngalekat yi defaale loolu bind xam ne luñ gën a dimbali gone yi luñ gën a yërëm gone yi luñ gën a bàyyi xel gone yi doyut. ku mel ni maam njàng ñang doon na ko jàngal xam-xam. waaw bi mu jógee moom ci boppam nee na bi mu jógee kër ma ñaaw ba ñëw fii nekk ci diggante la dem tool ak nekkan ci mbind yooyu bu masaan jàng ba wàcc moom moo ne armeelu maam njàng ba fee mu nekk ca wetu sowu ga fekk na fa maam njàng ba tàyyi mu tombal ko ay tomb ci suuf loolu moo ko wax mag ñi nag ci lu ëpp seen njàngum xam-xam daawuñu bind ay téere da ngay ñëw ñu tombal la tomb waxal la tombal la tomb waxal la tombal la tomb waxal la ndax tomb bi saadatu tulaab nee na ma foofa la ko jànge ci moom te ñun ñi ko xaman ñëpp ci ak bëggam lu woyof ñun néew ñoo jàppoon ne maanaam am na lu mu xam lu jëm ci wàllu luxatul arabiya te sëñ Omar mii yónnee naa ko ay way yu mu def sëñ Ablaye yoo xamante ni moom moo ko wayal boppam bindal ko ci loxoom ak yeneen yoo xamante ni maanaam génnut. waaw mu mel ni am njàngaleem tamit yow xam nga ci dara ndax nett li nga ne daa nga tëdd ba guddi mu yeela di la tariloo juróomi isib. waaw signal yi
man de bi ma demee ba nga xamante ni tàmbali na maa dëgër ba noppi di fanaan ak moom di tëdd ci lal bi nga xam ne moo ko féete woon wetu Saalum bu dul benn du ñaare tëdd naa ba noppi tarifa juróomi si bu dul benn du ñaare ci loo xamante nii maanaam am na baat yoo xamante nii bu ma ko tuddoon rek li may fàttali mooy fa ma di jugoon soo mukkalu du la dóor waaye dina la wax loo xamante nii maanaam bu fekkatoon xaro yomb na ci boo xëyee da ngay wadd ne ci rib ca ceet teen ba loolu moom xam naa ko ci moom. njàngum kaamil bu dee ci wàllu njàngum kaamil yi safaanug li waroon a am laay wax safaanug li waroon a am mooy damaa waroon a wax ne ñun ñëpp de ci moom lañ bëgge njàngum kaamil waaye moom ci boppam moo tax ñun ñëpp ñu tayal ci njàngum kaamil ndax da daan def buñ xësee ne weer wi feeñ na li woor di metti doo bëgg koor gi jeex ndax saa yu koor gi jeexee ñu ne weer wi feeñ ne julli ji ba ñëw mu ne wol ma daam ñang mu ñëw ci njëlbeen gi fukk la ni def ba yàgg ñuy def ñaar fukk ba yàgg muy def ñaar ñu def kaamil ba yàgg ñi nga xam ne dañoo dëgër maanaam mu bedd leen fee ne la boo xëyee diju foofu na nga jàng kaamil doo ko jóg xam nga loolu nag boo ko defee ci gore goo xamante ni li mu bëggoon mooy cëppeek dem fàqi bu ak dem fàqi daqaar ak dem nangam loolu day mujj yàgg li nga koy def da ko def ci da koo mënta ñàkk a def waaye yaa ngi koy def loolu loo xamante ni maanaam amu ci sëfu ko daal mas na maa dégg it ci bàyyi góor a ñang ci biir njàng mi mu ne ku yàlla dogaloon de sam njàng rataxaay bi desoon soo ñëwee ci njàng mi te fonk ko sa ëlliwa dana mujj ratax ba mel ne ba mel ratax da ngaa doonoon gone te loola njàng mu tegaloo mi képp moo ko waraloon jamono bu nekk daawuñu bàyyi jamono bu nekk maanaam ñi nga woon ci njàng mi waaye loolu nag lépp nag tënkam bépp boo ko wëree ba mu jël si li sëñ Abdourahmane mii doon wax moom Baye Cheikh mooy bëgg alxuraan ji rek la yonent bi la xaay sa waxoon ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana xuluqul quraan loolu rek maanaam moo nekk jikkoom yépp jàng maanaam ak jàngale dawu ko weesu. te day mel ni jamono boobu nga xam ni mi ngi doon soññi ci jàngum kaamil mi da ko doon taxawee ndax lu ñu teel a xëy si bu ñu ñëwee dinañ fekk mu jàng ñetti kaamil moom ñetti kaamil yi moom da koy jàng ci bis bi ba noppi nag toog ci suñu ginnaaw képp koo xam ne jukki bi mu la jox diir bi nga ko war a jàng da koy xam loo ci yàq rek danaan tas leen ko ngeen jàngaat lu ñu ci yàq ci jukki bi rek danaan tas leen ko ngeen jàngaat ko kon sëñ Omar yaakaar naa yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na ko alxuraan fay sëñ Omar ñang bu ko defee ñu jublu ci rek diggante sëñ Omar ak daara ji ak wàllum njàngale mi yow mi nga xam ni bokk nga ci ñi nga xam ni yow la njëkk a dalal bi mu jógee Kër Mañaaw bi nga xam ne mi ngi ci tool yi di liggéey nekk ci ginnaaw sëñ Amsatu ba ni mu nekkee ci daara ji ba ni nga ñëwee ci daara ji loolu lépp bëgg nañ nga andil ñu ci ay leeral bismillah sëñ Omar. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu lu bari di leen dox seen wàccuwaay di jégalu bu baax a baax comme ni ko sëñ Mokhtar Jaxate waxe woon léegi ci toogaay bii ñuy toog ci kaw toog ak suñu kilifa yii di am kontaante bu baax ci laaj bi nga ma laaj ci daara ji ak sëñ Omar ci daara ji ak sëñ Omar de sëñ Ali man lu njëkk man avant ma ñëw ci daara ji ci ni mu doon doxee moom awma ci woon bariwuma ci woon xam-xam ndax boobu tuut tànk la bu ndaw man daal ci li ma fàttali ko mooy ni ma la ko waxee woon benn jour laa doon dàqee ak Abdou Maguette Niang mii boobu magasin bu mag bi ñu doon def ngooñ mi ngi fii ci lew na ay 6 heures yooyu moom moo yoroon caabi magasin bi di joxe ngooñ bu tibb ngooñ jotee da bàyyi góoraay woote nit ñëpp ñëw fee moom mu ubbi magasin bi ku ne duyal sa fas yóbbul ko
maag Abdou Magal ñu ngi mi ñuy dàqee ba àgg fa ba dugg ca biir magasin ba fekk ko fa nekk laa yam ci moom daal di dëpp nekk laa ne dëpp mu daal di ne këf sama loxo bi téye ma daal di ne ma bu subaa nag ma wuy si xam nga ci comme ni ma la ko waxoon ci yëfi gone maa ngi yàkkamti bët set ba ma ñëw yaakaar ne ma ay miskit ak wala ay mburaake la may loolu laa defee woon de yàkkamti bët set ba ma wuy si ko fajar teel laa ñëw fekk si bu ma ñëwee fekk naa mu jël alawa ju bind ko ba teg ko di ma xaar sama ñëw daara yi man foofu la commencé sama pap sa baay andiwuma fi sama yaay andiwuma fi man maa doon dàqee di bëree ba fekk ko ci biir magasin bee mu téye fa ne ma suba boo xëyee wuy si ma xëy wuy si ko ñëw fekk mu bind ma alwa ju ba teg ko fi foofu la sama njàng alxuraan commencé sama njàng alxuraan ni ko bàyyi laay miy waxee méttiwaay bi mooy bi dem foo ko takk weesu na ko waxaat naa la ci biir waxtaan ne la fii caloy gii kër maa joxu kër ma xujja mbañ pàlla amul benn garab benn daqaar wala benn kàdd boo xam si ne to lalu ma fa sama der bi di jàng amu fi laa wax yu mën a limal yii yëpp ba sémbéem da daan nekk si voiture bi mu toog nii sëñ daam si la toog nii di dawal man ma nekk si digg bi wala bu ko sëñ daam si la yor bàyyi laay mi yor laab bi ma nekk si digg bi di tare fu nekk ànd nañ ko fa mu doonoon nag koo xam si ne ku bëgg alxuraan ku ko man ku ko wattu li Baye Madou bi wax ni da nga doon dem ba maanaam man dama doon jàng ba tare marax ba dem tëdd dama doon ñaan yàlla faatu ci guddi gi man ba bët setee man na ma fekk man ma faatu sax ndax sonn ci mu jàng seere suñu borom bi laay walaay te boobu nag lépp na xam naa ne moom itam li mu bëggan si man it mooy comme nii rek xam naa lu des moom man maa desal waaye moom lépp lu ko waran si man def na ko lépp lu nekk si man it moom mooy li nga xam si moom moo ko ji si man ndaxte bi ma nekkee si daara ji comme noonu ma la ko waxee woon ba ma fi commencé jàng man jàng naa fi menn bi ma fi nekk menn man kese man maa fi nekkan di jàng bi ma fi dalee jàng ba mu defe naa ne yàggul dara ci la doog a dal Abdou moom Abdourahman Abdou Fat Fall mi Mamadou mi naa moom laa teewal fii moom fi njëkk a fekk si ñun ñaar ñëw bokk fii jàng yàggaatu dara am satu jaxate mii jógee meenu njaa mi ñëw ñun ñett ñu bokk fi nekk di jàng yàggaatu dara ci la dalal seexu naa jaxate moom yàggaatu dara ci la Mamadou mii dal Mamadou Baye laat jaxate laat soxna ñoo fi bokk nekk Mamadou mii doog ci ñëw tege ñun ñii mën a limal nag moom ñoo nekk si daara ay at keneen ku ñu fi fekkaat doog ñu fee fekk ci noonu it ci laa demee ba nga xam ne si ne man bi ma demee ba commencé wattu sama njàng lu ci baree bari am na ci loo xam ne si sëñ daam si la ci moom la féete woon ndaxte maa Omar moom comme ni ko Baye Modou waxee da doon tëdd si néeg bi man ma tëdd si beneen néeg bi bu fajaree 4 heures du matin mu yee ma jox ma almet gi ma dem taal jàngu bi bu ma taalee jàngu bi mu génne piliyaanam ñëw toog moom jàng moom dawul ci may dara du la ko ci may moom bi mu demee ba été yi xaw a kii ci moom it daana def sëñ daam si la moom itam daana def léeg-léegi moom itam moo doon nekk ci daara ji comme ça bu ñu taalee jàngu mu ñëw moom daal sëñ Aly bëgg alxuraan gi moom foo ko takk rek weesu na ko dañu man nag damaa munta wax waaye nag li nga may laaj xam naa ci lu bëree bëri waaw damaa mën a wut wax nag wax dëgg moom waaye suñu borom nag defal ma ci moom xaas joo xam ne si ne yéeme na ndaxte nag li Baye Modou wax rek ak maanaam yëf yi lu metti woon rek dafa maa bëggalan boppam bu ngeen masaa dem ci àll bi mu jox la mu yëg ci watir ba ci benn daqaar wala benn cadre mën a toogal fii jàng ne la jàngal diggante isib sàngam ak isib sàngam daal la fay bàyyi dem maanaam moom diggante bi nga koy jàng moom xam na ko gis nga boo fi nekkee di tappale maanaam xam na minutes yi nga xam ne si ne mi nga xam ne si ne tey bu la jàngaloo ñaari isib wala ñett xam na fi mu fi mën a dem ñëwaat bu ñëwee dajante ngay àggal loola boo ci tardé dara bu ñëwee dina xam si ne yow dafay jógee nga teg jukki bi nekkoo woon di jàng maanaam alxuraan moom yàlla da ko cee mayan loo xam si ne moom menn moom ak jagleemu kese da ngay dégg mu nekk si néegam da nga yaakaar day gént fekk na si ne ma nga tëdd fa mu tëdd di tare
waaw alxuraan moom dajee mel noo xam ne si moom yéeme na rek. waaw mu mel ni jamono yi mu tawatee tamit. lu ci ëpp daanaka booba yaa ngi njaareem. waaw tawat ji lu ci ëpp daanaka njaareem la doon fajoo. waaw mu mel ni jamono yi mu nekkee foofu tamit da doon dund alxuraan ji da ko doon dund di ko dundal. dëgg la naka la ko doon dundee. waaw bi mu tawatee mooy tawatam ju mujj yi nga xam si ne moom ci la ko suñ borom moomee ni ko Baye Laay waxe mi Baye Laay mii waxe Baye Laay nekk naa moom hôpital lu yàgg moo mujj di am ay rendez-vous di dem ak a ñëw Baye Laay nag fi ko suñ borom nattoo mooy tawat ji nga xam si ne moom moo ko yóbbu nga xam ne moom ci la nelawee biñ koy jël si Baye Laay mii moom demutan man maa xëy liggéey wàcc ay 6 heures ma taal oto ànd ak sëñ Daam Jaxate ñu ñëw fii bi ñuy agsi fii kero ñu ngi leen fekk ñuy reer fekk boobu tawat bi metti lool nag bi ñu agsee bi ñu reeree ba noppi moom yëpp bi ñu agsee moom xamuñu sax yàlla seere na ko ci lañ ko jële man ak Mamadou mii ak yaa sootlaay ñu toppaat guddi gi ñun bi ñu reer lañ agsi fii bi minuit jot di tegal ay 10 minutes la ñuy àggaat njaareem bi ñu àggee njaareem fekk amaa ñu doon ñëw ñun demal nañ si cardiologue bi nekkan foofu ba wax ak moom ba mu jox ko rendez-vous maanaam suur bi mu ko joxee rendez-vous mooy suur bi mu nelawee guddi googu noonu mooy guddi gi bata la joolaa suuxee ci marax googu lañ ko jël si man maa ko jël si fii xam boobu yoonu ndindi bi neexul xamoo àll bi Tuubaa nga ko mën a jaare ñu yóbbu ko bi ñu àggee jot dem hôpital li may wax nii Mamadou mi xam na ko ndax ñoo ko àndal bi ñu àggee fexe ba mu mus dara sama néegu bopp ba ma am njaareem fa lañ ko lalal mat laa tëral ko fa taal ko ventilateur ma fanaan fa maa ngi moom ak Mamadou mii yaa soot laay mi ànd la dem fanaan ci soxna taay ñoom biñ xëyee bay waaj ñu jël duyu siwoo ñëw sang ko defara ko yëpp ba solo ko yéreem ba pare li may wax ni Mamadou yi moo ko seere de lépp fekk na ko ma ne yaa soota ginnaaw xam naa gëj naa mus dara nañ ko toogal ab ruy ñu jéem ko jox mu mus ci dara ñu doog a dem hôpital biñ defaree ruy bi ba pare indi ko mënu koo naan man maa toog nii bank samay tànk ni ma toogee jël boppam bi teg sama kaw nii jaaxaanal ko yor ruy bi di ko sol ba mu góoxee benn góox ñaar foofu la yem maanaam li ma la bëgg a xamal mooy suñu amoon ci sama kaw wóom yi nii fi la wàcc àdduna sama kaw tànk yi nii fi la wàcc àdduna man bi mu wàcc àdduna man bëtam yi ni mu kii nii man maa ko doon wàcc maa ko doon defal sama bopp si kanam Mamadou mii yaa soota bi mu duggee gis fekk ñu ci maa ngi Mamadou ñu nekk ci dafa génnaat daw daal di yuuxu ci lay waa kër gi sa doog a xam ne sax am na lu xew ba ñun jotuñoo dem hôpital laa wax suur boobu noonu loolu dama ko ci doon kii rek pour leeral rek fekk na nag la ko njëkkan lépp li muy dem di faju lépp Baye Laay mii moo ko doon yóbbu waaye loolu it ñàkk a dem ak la Baye Laay bii laa lay bëgg a leeral bis boobu it la ko waral la mooy oto bu ndaw lañ yoroon oto bi fees na Baye Laay mii daa amoon ndigalul bu xëyee moom na dugg oto ñëw fekk suñu njaareem ndigal loolu la amoon Baye Laay mii bi mu xëyee dem ñaaxeen pour war a dugg oto ñëw foofu lañ ko woowee téléphone ne ko sëñ bi wàcc na li may wax nii moom xam na ko bu baax a baax Mamadou mi xam na ko ndax ñoo ko àndoon waaye avant loolu nag doon na ñëw di jël si ay rendez-vous léeg-léeg mu am fa ñaari fan ñett léeg-léeg docteur am téye ko fa lu yàgg it lépp Baye Laay moo ko doon yor hôpital man maa fa doon xëy di yóbbu ndékki bu bëccëgee ma yóbbu fa añ bu guddee ma yóbbu fa reer chaque jour buñ génnee ñu teg leen ci oto bi indi leen ñu ñibbisi man ma delluwaat sama liggéey saa bu jël rendez-vous jotee ma ñu jël siwaat ko waaye teewul li mu doon wéradi fi muy tëdd ci bu jógee même léeg-léeg mu jóge hôpital nekk ci fi ñu ko dalal ci salle bi lu guddi da ngay dégg baatam bi ci yow xam nga koo xam si ne yow da ngaa feebar ba daanaka xàmmeetoo guddeeg bëccëg mais teewul alxuraan ji boobu la gën a leer boobu la gën a neex loolu nag moom lu ma yéemal ci moom la moom koo xam ne da ngaa feebar ba nga xam ne yow daanaka yow boo jàkkaarloog yow mi sax du la xam waaye boobaa la dàq jàng alxuraan boobaa la alxuraan ji gën a leer boobu la alxuraan ji gën a neex mu leer na la kon kii moom mayu suñu borom la ci am. bu ko defee dañuy jox sëñ Abdourahmane mu im sëñ Amsatu Jaxate rek mu barkeelu ci moom tamit bisimilah sëñ Abdourahmane. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi yéen ñi def ñaka ci jotaay bi ak ñi koy dégg
ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaan yàlla di ñaan di sàkku yu nit ñaan di leen balaax bu baax itam di leen balaax di rafetlu itam jotaay bi bu baax jotaay bi rafet na lool sagee na itam lool dundal ngeen itam sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundal ngeen itam yéen doxiinu sëñ Modou Asta Diakhaté bi tax ñuy màggal suba ak mboolem ak njabootam ndax li ngeen def rëy na lool ndax ki ngeen di waxtaane day mel ni nag sëñ Amar moom liñ ci waroon a wax doonte amoon nañ ko ci waa xamoon nañ ko ci sun rakk yi wax yëpp wax nañ ko ba noppi ndax ñii ñëpp kenn ku ne wax na foo jaar ak moom waaye boobu ñun fekk na mu noppi woon ci ñun bu yàgg ndax lim am ak ni ko Baye Cheikh defoon ak lim mel ci alxuraan ak loolu lépp jërut ndax yii yëpp wax nañ ko ba noppi waaye man li tax ma li ma ciy wax kàddu yu néew lay doon ndax ni ko Baye Cheikh defoon da doon jéem a fayal seen sa bor ba ci sëñ Omar ndax li sëñ Omar defoon seen sut ndax li Mamadou wax bàyyi ma kon ci li man bi bàyyi ma kon ci waajuram wu jigéen watiir dal àndi fii jëm kër maa jox bu wax ma ko boo maa yor watiir bi loolu mu wax dëgg la nee na keroog la masat la tàmbali di gëm ak seen sutu di ko tërbiya ay magi taalibe ngi woon ci réew mi ñoo xam ni yeex nañoo xam ne suñ am su doom suñu mën a bokk ndey ak bàyyi ndax loolu jàpp nañ ñu mënut a nekk na ci laa xamee ni itam ci moom Baye Amar doon teeg booba gone laa waaye fàttewuma ci dara lu waaye lépp des na la ko fay ci loolu ak ci moom Baye Amar laa ko xamee Baye Amar ci laa xamee man Abdourahmane ni lu waaye li leb nay lu baax ba des la koy fay sunu borom mi du ko bàyyi ba ëllëg li ngay leble yàlla du ko xaare ëllëg la koy fay ci àddina ci Baye Amar laa ko xamee ndax wéet nan ba tàyyi nag ànd nañ ci wutir ba tàyyi wax na ma lu bari fekkee naa ci moom itam lu bari ndax Mamadou wax na ko ci biir waxam njabootu soxna Adama Ngiraan gi bañ gënee àdduna seen bàyyi muy seen sëtu seen bàyyi da leen jox sa yomar mooy man mi ci gën di gone ak aboo mi nga xam ne moom ci moom laa topp ak bintu mel mag bi suñu kilifa sëñ Omar yoroon suñu lépp maag aboo sëñ Omar nu jàng alxuraan moo nu yar tarbiyeenu li la ci doon moo ko ci def damay dégg ñenn ñi naan Abdourahmane daa amul fit daa ñeme fit na Baye Amar ko def ci man keneen def ko ci seen dama jur rek waaye lu la ci man Baye Amar ko def li ngeen wax nag doy na sëkk ndax matale na lépp wala maa jàll tuuti laa ci sànnu ci yéen laa ko jëmee nag ñu ngi leen di sant bu baax ndax def ngeen lu rëy ndax da ngeen di waxtaane bu rëy ku def lu rëy ndax Mamadou wax na ko ci biir waxam digg ma sëñ Omar ak Baye Cheikh waaye bokk ak nit ndey ak baay di ko tërbiyee ba ne ma doon Baye Fall ne Cheikh na Fall defoon sëñ Touba la sëñ Omar defoon sëñ Touba kon mu Baye Cheikh mënut a ñàkk a def sëñ Omar ni fay ko fayal seen sutu borom ko ci Baye Fall moo tax Baye Cheikh itam suñ borom mënu ko war a ñàkk a fay li mu ko fayee kon li ma waxoon ci départ wax bi lay waxaat ci sëñ Omar laa xamee ni waaye leen des na ko fay ndax bi ñu ko fayee ba noppi Baye Cheikh fayal ko boppam Baye Cheikh moom itam bi mu aayee dañ koo fay kon ñun ñëpp noo xamante ni nañuy leblente lu baax doonte xamuñu ko ñi ko xamutoon nañ ko xam wallaahi xasi barke alxuraan ci Baye Amar laa xamee ni waaye leen des na ko fay ndax ni mu defoon sañu sut dañ bokk ndey ak baay xam nga bokkuñu baay bokk ndey ak baay bokk deret mu santam bàyyiloo ko lépp seen sutu féetewoo te lu kursam ji ak téeréem bi ak jàkkaam ji daara ji bariw nit lool bari problème lool lépp suñu Amar yàlla ko ci gàddu njël li ba bëggutoon seen sutu li xew ci dëkk bi ci njël léegi dépasse beeg lépp bëggutoon Baye Amar bëggutoon mu xam ci dara yónni na ma ci fu ne yónni na ma ci heure bu ne takk naa wajur bi heure bu ne dox naa guddi heure bu ne
te lépp loolu Mamadou wax ci biir wax ci diggam ak Baye Cheikh moom sëñ Omar it booba noonu la defoon seen sut li Mamadou ci mënut a sori ndax jarul da koo fekkee wut man mii dama koo fekke li mu doon def ngir li Baye Cheikh doon sacrifier taam ci Baye Omar ndax bëgg suturaam ak teraanga noonu la sëñ Omar doon sacrifier taam ci sëñ am sut ngir bëgg suturaam ak taam te bëggutoon kër gi dara taxaw bëggutoon dongo yi ñàkk jàng bëggutoon dongo yi ñàkk liggéey bëggutoon te it nag daa fonkoon leen teraanga ci ngeen waxe noonu daa fonkoon li mu doon sonn loo gone yi lekk day doon lekk loolu day doon jox ñuy lekk ba lekk lépp ëppoon ci ab liggéeyam du daara ji dong du tool yi dong lu baax la bëggoon te bëggal ko ñëpp di ci dox mbirum alxuraan ne yooyu yëpp du ma ci wax liñ ci war a wax liñ ci wax nañ ko te la ñëpp wax nañ dëgg amul luñ desal man damay wax ci ni mu doon doxee nit ñi ak ni mu doon doxee seen suuf rek ci la ko yàlla fay Baye Cheikh loolaa bëgg mu dugg seeni bopp xam nga Baye Cheikh ni mel da ngeen ko cee naw ba noppi mais Baye Cheikh day fayal Baye Omar Baye seen sutu Baye Omar Baye Cheikh da doon fayal seen sutu Baye Omar léegi nag bi seen sutu laa ko ba Baye Omar ne fi Baye Cheikh nag wala bëtiku moom itam di ko fayal borom seen sutu la mu defal seen sutu bi Omar Baye Omar nekkee ci di seen Abdourahmane ba suñu borom jëlee ko fi Baye Cheikh li ko yàlla fay yéen seen génération bi bépp daanaka Baye Cheikh ngeen xam gis ngeen li ko yàlla fay lam doon defal seen sutu doon ko defal Baye Omar moom Baye Cheikh moo ñëw ci moom moo tax moom mu jëwul pousse bi mu réer moom Baye Cheikh mu jëwul pousse bi mu réer da doon takk der di ko yendoo di ko fanaanoo du lekk du naan ñëpp ko xaman bu bàyyi bu sëñ Omar di wax bu sëñ am sa di wax bu mel ni gaynde moom sëñ moom Baye Cheikh fekk Baye Omar moom ma ca nit ñi di leen toppatoo ma ca ñam ba di toppatoo nit ñi ñuy lekk ak bu sëñ am sa di wax Baye Cheikh taxaw tiim du raf du noy lu sëñ am sa di wax mu leeral ko nit te teewut boobee la mu koy defal sëñ am sa di moom Baye Cheikh teewut mi ngi jox cër sëñ Omar di maslaak moom ak di doxante moom li war a doxante moom yàqu dara ci li muy defal sëñ am sa ñoom ñaar ñoo ko àndoon waaye Baye Omar nii moom lii ngeen ciy def di ko waxtaane tiyaaba ji leen ci yàlla fayee am na tàmbali waaye amul yemukaay tax la da ngeen a waxtaane bu ko mat waxtaane ko ci barab bu ñu ko mate waxtaane ko ca waxtu wa kon du ma guddal da ngeen xam ni li ma ci xam di su ko wax ci rajo te li ma ci mën a wax ci rajo itam suma xol du ma ko may ndax su ma weesoo fii damay daal di egg fa ma daan egg te bëgg fa egg jërë ngeen jëf sant nañ sëñ Abdourahmane Touré min tudde sëñ Abdourahmane di doom ci sëñ Madou Kumba te sëñ Madou Kumba ak sëñ Abdourahmane yi doonoon benn moom moo way yi mu waxoon ne ko bismillaahi rahmaani rahim ma jóg siyaare ji sëtub jàmbaar ja Cheikh Madou Hasta bun xataab sëtam ba siyaare leen doomi ku daa faj aajo Cheikh Abdourahmane bun xataab latam ba moo wuutu waaja fas ya ànd ak leel ja muy sëyam sëtu Cheikh am sëtu daana wax xomar laa samp ku ngëb ci moom maa lay fajal say aajo duniyaa wa uxra maa fa yor sa lépp rakk la saadix la te mës la denc mësula am dara te xam na lépp bëggul alal mësula sàkku daraja saa su gisee bëñ ba mu sedd xol ba daj na lu nekk ngir sagal magam ja yàlla na buur yàlla seral xolam ba rañaan na xëy na jànq na lekk xonju sol nay sagar tilim bul fàtte démb laye na bóoye na tawte bég na gàññi gont na fande bañam yey bëmb musaa ñi noppam mel ne dañ koo soññ ba yàlla wàcce ko takkal koy ndomba yàlla na gudd fanta yokk koy daraja yàlla na Seex Bamba rëyal cërëm ba yàlla na fa barkeel ga woon ca maam ja dollandikoo ngëneel la woon ca baay ba yàlla na fa xam-xam ba woon ca mag ja ak barke ba ak wërsëg wa ak bayreem ba yàlla na fa barkeel ga woon ca daaja ak kurusam ga ak la ca doon ijaaba yàlla na doon jàngu ba ak jàkkaam ja
yàlla na doon donga yaag toolam ba yàlla na wër sëgam di taw ba mel ni géej yàlla na doon baykat bu mag bu dëkkee góob yàlla na doon garab gu rëy guy meññi gu neexi doom amuli dëkk tey tar bi mu ne ko donnul sëriñ Mañaaw te donnu daara ja te donnu soow maag donga yaag bayrem ba yàlla na doon saadix te doonu xeej doomi sëriñ Tuubaa def la soppe wasalaam. ma dikk ci nag taalif boo xam ni man maa ko defoon ci sëñ Omar di ci barkeeloo dama ni axoosu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim axoosu billaahi mina seytaani ma jóg fesal saa yéene li rahmaani limub xaraf ya aaya ja làmboo dinaa ci way jàmbaari diina ja tuuboo saaka la si kuñ wax melow mba doo xamaat melow kaneen mu yéem la ngir ay xasanaat yaatoog rëyu fit wegu doylu bari jom te bari njariñ fu laam ja peg ko neel na am néew na nga gis ko te rëtuloo ndéem jubuloo néew na nga gis ko te béguloo ndéem bewloo naa la mu naahu dafa feeñ ànd ak ngërëm suuxat ngërëm ya ba jotaat yeneen ngërëm mumin la woon muslim la woon muhsin di murit saadix bu dëggu taway naa la ma araada àddina ak laaxira ñépp a xam turam dinaa yaxal turam ba ñépp xam aahin fa aahin waa mbaakol ñépp a jooy sëriñ Xamar Jaxate ngir bàyyi la woon di ndey di maam ngir am soloom misaal ko soo koy def dangay joxañ ku ni ngir moom melaw ku ni la yor duhut gone faydak Seydina Omar ga fitwa ak njambaar ga yiw ga yaru ga yaw ga dondu na Omar xaqan fa baale baatin ba amuk solok magam ja uuf ga donga ya dondu na loola haaka yar na donga ya amul lu muy nëbbit ci feeñal ak dëggam xarit baak noon ba ñoo ca bokk yam xamul ku dul ku jub rekk la xam ku jub dëggal yëgal ni doo xam wextanam amul ku muy beral du beet di kenn ni tam la war a am mooy am ku yéema la ndaxam maslaa te wax dëgg taxaw déedéet du am dëgg du xaar mu tàbbi day xalab yatam wutul ku mer wutul ku bég moom pas-pasam mooy wéttalam ci ay jëfam tey xaritam amul ku muy bañit xanaa ngay mooy ndigal siluk sëriñ Xamar selluk sëriñ Xamar umpul mbindeef daa teel a xamub cëram ab cëram moo di alxuraan ñu tobbil ko caw sasam mu bay ko mbay mu set boroomam jóor koy ngërëm waamew ngëneelam ndox ma laal na fu ni saxal na meññetum tiraanga kum ko séqaloon yanu na la teg fi suuf karim la garmi la gor la wàccaay wa ngir teral gan amu cam kem ku ni dina la waajal sa kafek bopp ngir wor ma xërëm ga tax na ba des ya daana ko laaj xamul defantu du jëfantu nel na am raxasoom sax kuñ ko taaj nga far ni wedam booli la lay taaj doora taaj la ay ñamam loo wax ci mbaax jëf na lu fawxa loola daa feeñaale mbaax teddug sëriñ Xamar daa fés a fés loo wax ci ak teddam duhul wax ju ñu sos bind na fi kaamil yu ñëppi dina far laylan aw nahaaran nafaran baxda nafar appul yeesul appalul itam yaa saaxiqul ifraad la mbaa tafrid la nel lennam mànkiwul baabu saxaadati ña jub la ko ubbil baabu saqaawati ñexeel na ñey naxal am lente ak moom te juboo amoo ndimbal kum jéem ci yow ba kaneen du la jubal sëriñ Xamar jàkk rek daldi xam jërul di gëstu mbiram mbaa di laaj xoolal jëmmam raayow dundal alxuraan ji mës la jóg ci loxoom da koo nga boon bu dëgër yëgal amul moroom wattu na lañ ko dénkoon am ruur mës la am daa tey woon nit du xalaat jëm ci mbiram waa mbaakool xamoon nañ ko xamu fitam xam baatinam akuk dogoom akum xelam nawoon ko lañ def te ragal ko waral ba tax ñu wekk ko ngir fulaam akuk dëggalam haa ab tëram kenn mësu koo jéem a firi mooy tër nga dox ca bul jéem a firi ajal ku taarix mën la fàtte mooy kile njariñ lu ñépp jariñoo mooy sëriñ bile noos ak nelaw kenn mësu koo tal ci ak neam ñépp la daa jëfloo xottóoral mës la am jëfam ja ak wax ja rombul alxuraan moo ko ñoroon lu dul alxuraan am xasal gisu ko woon maandoom garaw na am xel tooñ bëggu ko woon
du làq ab tooñ kat katabtu amdalun haa huwa alxuraanam amul faneen ndaxam manam gi alxuraan wedem loo naña xam tartil bu koy def danga naa moosa teew xarfan bi xarfin bañ mu daaneel nga ni siiw amul lu koy lënt ci bii téere ndaxam daa teel a man téere bi haaka ci ndawam allahu akbar ku gis ko fa mu tëdd tey xolam ba sedd na ngir alxuraan xëy na fay ko tey minanuhu yaa saay haaka mën la jeex géej la ci ay xéewal yëgal lépp a ma neex minanuhu yaa saay haaka mën la jeex géej la ci ay xéewal yëgal lépp a ma neex wàccal garab gi for fi suuf meññ na ruus na tali ci ruuse doy na neex na te du fuus wàccal garab gi for ci suuf meññ na ruus na tali ci ruuse doy na neex na te du fuus rabbi alayhi salli suma sallima ala nabii wal ali suma alkurama allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim